lay faal illa lay faal. kon mbokk jóge ci mbokk taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp ci ku nekk ci turam ak ci santam di jiital suñuy kàddu di ñaan sëñ Sidi Mokhtar Mbacke mu yàgg fi te ànd ak wér di ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi te ànd ak wér kon bu ko defee ñi ngi siyaar tamit waa daara ji ci turu kilifa daara ji muy jëriñ Giraasi nga xamante ni moom bërëb bi di kenn ku xamante ni daanaka ñëpp ko amee ab cant fii ci daara ji ndax nangu gi mu nangu ak fit gi muy doxee ci yoonu sëñ Tubaa gi di ko ñaanal sëñ Tubaa moom it kàttanal ko di ko ñaanal sëñ Tubaa yeggal ay mbébétam fay ko koy am njortam di siyaar suñu jóorin ci béréb bi tamit di sëñ Bamba Fall ak ñëpp ñoo xamante ni bokk nañu ci ñi aji jàngalekat yi nekk ci daara ji ak jàngkat yi fi nekk ak képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci daara ji kon bu ko defee ñi ngi ber nag ab kàddu siyaar di ko jëmale ci sunu ganu tey gi muy Serigne Ndiaga Diop Baye Fall mi nga xamante ni ku ne xam na ko ci Cheikh Fall Baye Góor mu sëñ Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall kon bu ko defee dañuy tijji jataay ji di ñaan ci kàttanu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall yaa nañ sëñ Tuubaa dafa tawfiq. ñun dañoo jiital suñu gëm-gëm ak suñu pas-pas mooy ay taalibe murit lañu te ci loolu lañu bëgg sax loolu moom moo waral seen daayira yeeg seen yëngu-yëngu yi ñuy def yépp pour wane ne ñoom dafa am ci yoon bu ñu ne te ci yoon boobu la ñu ne je crois que loolu dafa am solo moo tax gone yi baax na ñi nekk ci daayira bi ñu leen di jaajëfal di leen féliciter di leen encourager parce que nekkul lu yomb encore une fois tubaab bi li mu doon bëgg mi ngi ci ba léegi mosu cee jóg tey sax la ci gën a ne tey la tubaab bi gën a ne ca la mu bëggoon yàq rek yàq dugal ci xolu ndaw yi ak xelu ndaw yi ay tappale ay fo ak ci yu yoo xam ne amul benn solo kon dama yaakaar ni ci école de management bu mel ni IAM bu fekkee ni dañ fee toog di waxtaanee maam Cheikh Ibra Fall ni ko Cheikh Louis Maguette Ndiaye waxee léegi mu nekk koo xam ni modèle la ci ak njub ci dëggu ci liggéey loolu ci gone boo xam ni dafay jàng mënoo am royuwaay bu raw boobu ginnaaw bu la sëñ bi waxee ni la yow da ngaa war a sàkku xam-xam ginnaaw bu la sëñ bi waxee ni ci sàkku xam-xam il faut nga nekk ci coono gone gi nga xam ne sàkku xam-xam dafa war a nangu coono dafa war a nangu coono nangu xiif nangu sonn wàññi ay nelaw bëgg-bëggu àdduna mu sori ko nga xam ni xam-xam bi dong moom moo ko war a ñor ci yor loo yëngatu waaye bi sëñ bi jàngalee loolu ba pare daf ñoo jox modèle daf ñoo jox benn royuwaay mooy Cheikh Ibra Fall moom mooy ci moom ñi war a xool moom ni mu doxalee moom dëddu àdduna ci koo xam ni ci famille princière la bokkoon dama def université benn conférence ci Cheikh Ibra Fall ma ni li mu bind ci livre dafa bëri ñu ne ma waa ban livre la bind ma ni lu mu def livre la lépp lu mu def livre la lépp lu mu wax livre la kon dafa nekk koo xam ni royuwaay la yoon la bu nga xam ni xàll nañ ko te war nañ ci jàng sëñ bi jërëjëf bi la ndokk bi la xale yi woowee te xam nañ ni jot ji manqué na waaye nga daal di ñuy may ay saa ci say waxtu pour ñu ñëw mën a waxtaan ci mbir moomu dafa nekk loo xam ni am na solo. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu bu matale boobu te ëmb lépp àdduna ak alaaxira ni lislaam gënee mat nii la léppam gënee mat lépp lu fi mës a ñëw lu muy jëfandikoo ak lu muy wanee lu ne bu lislaam ñëwee bu wanee loolu day gàcceel lu fi keek ku fi mës a ñëw wane loolu mooy waral ñu xam ne islaam moo kawe diine yëpp ndax nuyoob lislaam rek li ci nekk ci biir yëpp kenn mënu ko wax ndax boo nee nit assalaamu aleykum defal nga ko lu rëy bu la ne waaleykum salaam defal na la lu rëy ndax jàmm mooy lépp sunu jàngalekat bu mag bi Cheikh Abdoul Ahad nafaana allah bi barakaatihi dafa waxoon ne bu ngeen xëyee dee leen ñaan jàmm
ndax nee na lu waay bëgg a def te amoo jàmm di nga ko bàyyee ba am jàmm c'est ablat xam nga loolu c'est universel loolu ñëpp dañoo war a xam ne kon bu nit xëyee ne la assalaamu aleykum rek ñaanal na la li gën ci àdduna mooy yàlla na jàmm nekk ak yow wér ak tal ak yooyu yëpp jàmm leen ëmb ba noppi jàmm di turu yàlla di turu sunu diine sunu yonent tudd Abdou Salaam bu ñu demee ba àjjana malayka yi bu ñuy teeru ñu dugg àjjana salaamun aleykum tibtum salaamun nga xam ne àjjana am na àjjana ju tudd Daaru Salaam kon nag li nga xam ne doomu aadama su defee dara rek dafa am loola moom la islaam di jëkk a ñaanal ab jullit mooy jàmm kon yàlla na nu am jàmm te li tax may wax loolu mooy dama bëgg teel a recentrer nit ñi ñu xam ne islam léppam dañ ko war a càmbaraat dégluwaat ko seetluwaat ko ndax léeg-léeg nga romb nit ne ko salaamaaleykum njaay mu ne la jóob nga jàpp ne waxoo ko dara mu jàpp ne waxu la dara yonent bee ko fi teg rek ñu di ko def fekk dem wut noonu li nga munta ñàkk la la ñaanal nga ñaanal ko lim munta ñàkk kon yàlla nañu am jàmm jooju te bu ñuy nuyontente ñu jàpp ne loolu lañ ci jublu waaye dub nuyoo ñaan la bu ko defee nag ñoo ngi nuyu borom barab bi di sëriñ Moustapha Guirassy ak bokkam ak ñi koy jàppale ñëpp di ci teg sëñ Bamba Fall mi nga xam ne sama wëllëre la bu yàgg ma xam ko ci taalibe ak baax te xale yi ñoom sëñ Omar mi wax ma jàppale gum leen di jàppale ci barab bi di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex baatu tawféex nag dafa yaatu moo tax sëriñ Saaliw mu baax ma daana ko wax lu bari yàlla na ngeen dajeek tawféexu sëriñ bi tawféexu sëriñ bi nag kenn mënta xam nu mu toll kenn mënta xam fu mu tàmbalee doy na conférence tey ji buñ la joxoon thème lan mooy tawféexu sëriñ Touba loolu rek doy na waxtaan kon yàlla nañu dajeek tawféexu sëriñ bi ñun ñëpp noonu ko sëriñ Saaliw daan ñaane te yàlla xool ca ñaan nga mu ko daan ñaan bañ a xool ci ñun ñii ñu koy wax di ziare sëñ Omar Ndiaye mi nga xam ne moom moo jiite daayira bi di ko di jaare ci moom di ziare mbokku taalibe yëpp magi taalibe yi fi teewi tamit ñu ziar leen ñoom ñëpp sëñ Guèye mi doon wax léegi ubbi waxtaan wi ak sëñ Jaxate mi doon waxtaan léegi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant maa ngi ziare tamit mbokkum taalibe mu ñuy wax sëñ Issa Mbay di taalibe sëñ Cheikh Ndigal Fall ak si fi ñëw fi ngir dégg gum ñu fi dégg ak am pas-pas ci xam dox li ngeen di dox kon mu mel ni tey sëñ Jibi Jaxate wax na lu am solo waaye nag gis nga kii ñuy bëgg a waxtaane ku naqaree xam la waxuñu ko pour wane ne du kenn du ko xam déedéet niñ ko war a xamee moo naqaree xam ndax ku xuut ay mbir la ku sell ay mbir la ku kawe ay mbir la maanaam bu ñuy wax l'excellence mooy Cheikh Ibra Fall excellence mooy Cheikh Ibra Fall moo tax lépp lu excellent wul rek buñ ko ci tuddee rek xamal ne bokku ci ndax li mu gis di ko wër ba gis ko ba wax ak moom ba ànd ak moom ba wane li mu wane ci moom ku excellent wul mënoo loolu ndax booba xam ne Serigne Touba nii mu toll la toll rek sax ñi ko mën bariwul moo tax Serigne Moussa Ka teel ñu yee ci Cheikh Ibra ne tuuti kon mu fekk Serigne bi lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul sa bés bi ñuy texee nga xam ne bu amoon musiba dal na lii fi xew lépp fekkoon na Serigne bi di waaj a dem lem ay mbiram dem mu ñëw bi mu ñëwee nag gis nga mboolem matière yi ñuy jàng ci àdduna Cheikh Ibra Fall mooy professeur bu mag bi matière yëpp laa wax nag management bi ñuy wax fam ca àggoon doxagu leen sax ba agsi ci te dinaa leen wax lu tax ma koy wax mu leer nañ maanaam environnement nii nga xam ne ñu ngi ciy soog a toll di wax lam ca doon def kenn mënu ko te dañ koy wax ak ay preuve ndax fii barabu xam-xam la
maanaam li nga xam ne moo te ticc ci jamono muy citoyenneté nga xam ne dañu dem ba dafa ñàkk ba nga xam ne dañuy wut ay ministère am te muy gën a dellu ginnaaw moo ko gënoon a am ci àdduna te dinaa leen wax ni mu ko amee woon maanaam ni mu xamee ni nga xamante ne nii la àndee doctrine u liggéey te waaye nag damay dégg jamono bu ne ñu naan Cheikh Ibrahima Fall liggéey waaye dinaa définir wax moom liggéey nan la ko jàppe ndax moom définition bi mu jox liggéey ak bii ñuy liggéey nii bokkul xamoon ngeen ne moo tax mënaguñ koo roy ndax ñun liñ jàpp liggéey kenn ku ne da nga jàpp ne boo amee métier rek yaa ngi liggéey ñii ay teefenk lañu ñii ay jula lañu ñii ay commerçant lañu ñii ay professeur ñii ay menuisier ñii ay mécanicien liggéey niñ ko jàppe ñoom ak fañ ko jëmee nga xam ne boo amee liggéey la nga cee amee ba noppi ak la nga cee jariñe ak la nga cee jariñoo yépp fa muy mujj bokkul ak li Cheikh Ibrahima Fall jàppee liggéey waaw bëgg nag ñu déglu ko bu baax xam nga diplomatie dañ ko war a jàng ci moom nit ku nekk war nga jël Cheikh Ibrahima Fall rek jàng ci moom benn frange boobu benn partie boobu rek doy na kon di nga réussir ci àdduna ndax boo demee ci archive yi ñi nga xam ne ñoo noonu woon sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi ñoom ñoo ne Ibra Fall est un fin diplomate tubaab nag xeeb na diplomate mënoon ne Ibra Fall est un diplomate fin la wax ñu defee ne tubaab bi fa la yem mu ne remarquablement intelligent waxul intelligent de remarquablement nga xam ne moom boo ko gisee rek bu waxee walla mu def rek di nga xam ne ki intelligence bi mu yor dafa kawi doomu aadama moo tax Baye Daouda Gueye Baxdaas toog naa fi sëñ Cheikh Fall Baye góor mu wax ne Cheikh Ibra nee na ñaar ngeen yor muy xel ak xalaat te xeeb naa ko li xel di xel yi la ci ginnaaw loolee la ca ginnaawam la ci ginnaaw loolee xeeb naa loolu doom dégg ngeen baax li mu wax dafa philosophique waxoon naa fi ne philosophie mooy seen maam ay xaw ma nit lañ leen di wax xaw ma gët la xaw ma fan gis nga ñooñu Cheikh Ibra xeeb na leen maanaam philosophie ndax da ngay dégg waxin wi mosoo dégg ko wax yéen ñu jàng philosophie dégg ko wax ne li xel di xel yi déggal wala fii rek déjà ñun dama doon wax ne dañu war di bindaat waxi Cheikh Ibra ndax sax ñu dégg wolof xam nga li xel di xel yi waaw dégg nga wolof yooyu xel li muy xel yi mooy mouvement wu xel yi ci àdduna yëpp la ca ginnaaw loolee mais nee na nit ñëpp seeni xel ka jëkk juddu ba kay mujjee juddu seeni xel Cheikh Ibra nee na buñ ko dajalee la ca ginnaaw loolee nga xam ne xelum nit ñi xamu ko loolee la ca ginnaaw loolee xeeb naa loolu man dama bëgg ñu déglu baax ki ñuy waxtaane Baye Daouda Gueye Baxdaas moom wax ne ma Cheikh Ibra ko wax ne ko xeeb naa loolu nam ko waxee sax duma ko wax ci kii ndax day dem ci kii boo ko defee ki xeeb xel ñetti yoon nga xam ne valeuru xelu doomu aadama yi xoolal li doomu aadama xel li yëpp ci xel ci àdduna kenn moo mës a affirmer ne loolu buñ ko multiplier par 3 xeeb naa ko kon kooku ñun ñëpp war nañu xam ne kooku la ñu war a waxtaane ndax xelum ñii ñuy doyloo xeeb na ko te définition bi mu jox liggéey dinaa ci ñëw kon nag diplomatie rek buñ ko royoon ci Cheikh Ibra Fall ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk foo nekk yaa fay man xam ngeen lu tax muy diplomate actuellement nit ñu bari dañuy def erreur ndax bu ñuy wax discours ci tubaab di wax discours bu jëm ci tubaab yi dañuy wax lu naqari tubaab yi te tubaab yii yóbbuwuñu woon sëñ bi ci géej gi na leer te itamit ña ko yóbbu woon ci géej gi sax jéggal na leen te Serigne Saliou nee na nit bu jàkkarloo ay noonam ba jéggal leen ba noppi looy nettaliwaat xuloo bi dañu war a dépasser yooyu ku wax rek ne tubaab yi nangam xanaa xamuloon ne loolu mooy frein bi gën a rëy ci ñun
ndax fu ñu jógee rek loolu la ñu xalaat liñ ñu def ak nit ñuy def waaye ni ñuy def kenn xamuñu ko. sëñ Mamor Mbacke mu sëñ Mourtala yàlla na yàlla yokk tawfiixam dama ko dégg benn bés mu ne ñun ñi ku ñu gis xam fu ñuy jaar te ñun xamuñu fu ñuy jaar kenn ñun ñëpp ak ñu jàngat di ñu étudier di seet nu ñuy def waaye ñun seetuñu nu ñuy def kenn sëñ bi problème ngoog de ah ñun xamuñu fu ñu jaar kenn waaye ku ñu gis xam fu ñuy jaar xam nga lu ko def li ñu am la ñu xamul te bokk na ci lii ñuy def nii di ko initier na gën a jëm kanam Cheikh Ibra Fall nañuy woo ñu ko xam ñuy wax ci moom bon li gën a jafe autorité yi nekk ci àdduna bi li nga xam ne moo leen gën a naqari kenn moo leen andil modèle bi nga xam ne moo leen ciy dimbali muy Cheikh Ibra Fall tubaab yi ñëw ne il est plein de prévenance pour les autorités Cheikh Ibra maanaam ñim daan màggali autorité te ngi nga réew bu fekkente ne décortiqué wu ñu wax ne lee tax nit ñi xeeb autorité wala lii waxuñu loolu dañ ne réew bu nit xeebee ay autorité am réew moomu du dem léegi nag lan moo tax ñu xeeb leen loolu beneen problème la xam ngeen li ma wax te Cheikh Ibra demoon na ba sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nettali na ma fan yéene ma àggoon na ci am turandoo boo xam ne gouverneur tubaab ko tudde te xam nga li ci doy waar mooy li tax nga xam ne moom mooy diplomate dëgg mooy jamono boobu tubaab yi ñoo gën a noonu sëriñ waaye moom tubaab yi la gënoon a def xarit te digganteem ak sëriñ tubaab ku ne xam na ne ni mu toll kenn mënu ko xam nga lu doy waar a ngoog ndax boo ko masaan wax xam nga lu muy wax day wax ne tubaab yi yóbbu ñu sëriñ bi ci géej gi sëriñ bee leen yóbbu kon duma leen mere philosophe la boo xam ne xam-xam bi mu yor xajul ci nit mu ne tubaab yi yóbbu ñu sëriñ bi ci géej gi ndax sëriñ Touba mii kenn mënu ko yóbbu fu ko neexul dëgg loolu dëgg sëñ Touba moom ku la ne Touba ba ko yóbbu waxi ci kaw la rek waaye sëñ Touba fu mu bugg te dem du fa dem sëriñ bi moo wax ne dafa ñëw ci lislaam bi fekk tool bi ay golo nekk fi waaw bëgg ngeen déglu parabole boobu ni ko sëñ Touba waxee fekk ay golo ne ci tool bi di yàq te golo yi ay bokkam lañu muy ceddo yeeg yàqkat yeeg yooyu yëpp xam ngeen ko nee na mu ne sun borom ñii samay mbokk lañu te nit du dal ci kaw ay mbokkam te lislaam war naa koo defar léegi sàkkal ma pexe nee na suñu borom andil ma xaj ne xaj bi ñëw duma golo yëpp bëgg ne ci tool bi yàq ma ne ko déet dama la fay damaa ñaanoon ngir nga ñëw dàq golo yi xaj bi ne ko duma dem mu ne ko kon maag yow la nee na lii moom mu booleeg ñoom dégg nga nee na xaja aay ci golo surtout bu dee golo sa mbokk la nee na munoo dal ci kawam nee na maa andi xaj bi noppi nag ne ma duma génn tool bi ma ne ko maag yow la waaye nee na xeex bi xeexuñu ko ci biir toolu lislaam ci biti lislaam lañ ko xeexe la ca xew ñëpp xam nañ ko yaa ngi dégg kon nag sëriñ bi modèle bi mu ñu andil muy Cheikh Ibra Fall foofu nañ ko tàmbalee foofu gis nga Cheikh Ibra Fall Baye Cheikh Njama Fall nee na ma man lu ma la wax dama lay wax ki ma ko wax nee na ma Cheikh Ibra Fall ay gouverneur ak ay commandant ak ay capitaine de l'armée française daanañu retraité di ñëw di vacances yi ci moom di passé seen vacances yi moom xam nga lu ñu ko daan doye nee nañ ko li ñu gën a yéem ci yow mooy maanaam théoricien nga boo xam ne bi yor nga xam-xam boo xamante ne bi koo waxal lu mu bari xam-xam dana jàng xam nga tubaab li ko xam-xam jaralu nu ko ñun nga xam ne nasaraan yi dañ daan jóge ba France di ñëw di vacances yi njëriñam ba ñu ñëwee nekk ci moom bu ñu xëyee di déglu ay waxam mu leen di yee xam nga ci lu mu leen daan yee ci mbirum àdduna te tubaab ku dem ba di ko yee ci àdduna fa nga nekk kawe na ndax luñ ko mas a wax bu tontoo rek tubaab yi ne ko lii de mosuñu ko dégg bu ko defee loolu nga xam ne tubaab yi ñoo ko bindoon ci moom
dañ ko war a jëriñoo ñun. kon buñ ne Ibra Fall est un fin diplomate mooy ñun li war a nekk suñu mbir dëgg mooy diplomatie boobu ñu jàng ko jàngat ko di doxe noonu maanaam lu nekk rek ñu xam diplomatie Cheikh Ibra nan lañ ko ciy doxe ba am ko ba am ñëpp bu ko defee nag moom ci boppam rapport bi mu am ak alal ak Cheikh Ibra ban définition la jox nit xam nga dafa am aaya bu ne ci alquran waxoon naa leen nee na Baye Ibrahima Thiam moo ma ko wax maa ngi toog mu wax ma ko te Baye Ibrahima Thiam Cheikh Ibra la nekkaloon Ndar kooku yàgg na ak moom jege woon na ko jege boo xam ne nee na crachoir bi Cheikh Ibra daan tufli xam nga mag ñi dañ daan am crachoir léegi la loolu xew nee na moom moo ci daan def suuf lay ko andi ko teg waaye nee na crachoir bi bu ñu toogee tuuti rek day sax ñax day mel ni plan wu naana boo defar di ko roose nee na benn bés ma ne sama xel crachoir buy sax ñax ne Cheikh Ibrahima ngi tëdd ci kaw lal bi mu ne ma Ibrahima Thiam li ngay wax dégg naa ko de waaye sama tuflit noonu lay def nit ñu muy def gàncax gi noonu lay def nit sama tuflit moo raw taw kooku degré spiritualité ba mu àggoon moom laay faral di wax bu nu kenn rey ak tasawuf Cheikh Ibra tasawufam amul ci kaw suuf sëñ Touba nag waxuma ko nee naa leen ñu ngi woote ay colloque xam nga dañoo complexé di woo ay iranien di woo ay égyptien di woo ay tunisien ñu ñëw ne dañuy wax ci ay tasawufu sëñ Touba tasawufu sëñ Touba kenn da cee egg Anafia Algérie la loolu histoire retenir na ko conférence bañ fa defoon sur le soufisme te ñi jóge Sénégal ñëpp wax ci ay soufi ba mu àgg tudd na sëñ Touba Roger Garaudy ne leen mais l'exemple du soufi parfait ma nga ca dëkk ba ngeen jóge muy Cheikh Ahmadou Bamba loolu journaux yi bind nañ ko man maa ngeeg këyit gi ba léegi ne leen l'exemple du soufi parfait mooy Cheikh Ahmadou Bamba xam ngeen soufi parfait mooy lan mooy jaawartullah waral leen ma téere yi nag dictionnaire yeeg ay Victor Hugo saint bu ngeen xam wax leen ma ko bu ngeen ci gisee mu ne jaawartullah ñëw leen wax ma ko moo taxit sëñ Tuubaa ne kuñ ko robaleel nga dem aljana ndax wax jooju musta wàcc ci kaw suuf te kenn ñemoo ko wax te bi mu ko laata wax lu mu wax bismillahi rahmani rahim faaraxtu iblisa wa jamii al mafasidi loolu kan moo ko ñemee affirmer ci kaw suuf waxul yàlla naa tàggoog dafa war a leer waxul yàlla naa tàggoog iblis dane man lu leer laa leen di wax tàggoo na ma ak moom loolu nag kenn mësu ko wax ndax ku ko wax balaa ginnaaw si moom mu daan la jël boo xam ne daañu xam ne yow moom du sa morom sax wa jamiyal mafasidi mu ne waxuma iblis waaye luy yàq lu ne sax tàggoo na ma ak moom daan ne wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim daan ne jaawartullaha daal di ne lazamtu rasulullah waxul ne àgg naa ci yonent bi na leer xam nga wax yi nañu seet terme yi waxul àgg naa lazamtu la wax taxoo na mag rasulullah te dootuñu tàggu wa jami al masalih lu sell lu ngeen dégg ci àdduna mu ngeeg man maa ngeeg moom moo tax gars yi bu ñu naan yaa ko yor man leen wax boobu ki ko moom waxu leen ko de yambar muy fecc di wangeetu nga naan ko yaa ko yor kooku lu muy kooku yorul dara ki ko yor muy Sëriñ Tuubaa ki taxaw wax ne tàggoon na ma ak iblis ku ko ñemee wax na ma wax ne ma sëriñ diw nee na bind na ci barab yëkkati loxoom fii ne ma gis naa fu diw nee tàggoon ak iblis ak lépp luy lore wax ma ne ma jaxasoo na ma ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yiw xam nga loolu déjà mooy tasawuf tasawuf dëgg mooy taxaw yonent bi te doo tàggoog moom dëgg la wala dëgg tasawuf dëgg mooy tàggoog iblis ak luy yàqale kon bu ñu kenn andil yenn wax yi ñun dañu complexé dañu nax di ñu nax bañ jàpp ne bu ñu xalaat dara sax xalaatu jàmbur lañ ko war a xalaate pour xam ko mooy lu doy waar te kat li ñu am kenn amu ko ndax lii sëñ Tuubaa wax ci jaawartu kenn waxu ko ñi defe ne fa lay yem mu ne jaawartullaaha
bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu te àllaaxira ñëwagul man moom àjjana laa jëm naka koo fi gis mu naan waaw àjjana de moom xanaa ñu ñaan rek kenn wóorul kenn ndax da nga fa demam déet dégg nga gars yi ni ñuy waxee moom dane jaawartullaha bi kitaabihi waxul jaawartullaha rek yem ci bi kitaabihi lu yàlla digle def naa ko lum tere musuma koo laal lum digee danaa ci jot ngëpp naa ko ba noppi illaa duxul ya jannatahu ba may dugg àjjana waaye waxul ba xëy na ma dugg àjjana waxul loolu moom mbind la dafa leer nañ kooku nag la war a yittewoo te moom la ñu seet ku mu gërëm seet ke wane mooy kan muy Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko gëstu tey di ci waxtaan Cheikh Ibrahima Fall dafa am benn addis benn aaya bu ne ci alxuraan te ba waxee ñu naan def la woon jàngul woon sëñ Tuubaa da ko ne wooral xam nga dinaa koy répété ci yu bari ndax répétition pédagogique la da ko ne wooral mu wooral a xar yeeg bëy yeeg nag yeeg xam nga ku toll nii ba noppi ñun ñu am matadik di ko waxtaanee nii ñun ñooy ñan sëñ Tuubaa dina gërëm koo xam ne ki dafa médiocre te Cheikh Ibrahima ñu xam ne sëñ Tuubaa gërëm na ko ba noppi nag ñun buñ jógee rek da ngay gis aw nit sax taxaw di wax ci moom wax yoo xamante ne yi dafa rafetul sax nga di ko wax ay nit di ko dégg wala képp ku ñu wax jooju nga dégg ko yow moom matuloo bu fekkee waxaat nga ko sax matoo ndax du wax ju yenu maanaa Cheikh Ibra Fall da doon wër sëñ Tuubaa ci làmb yi làmb xam nga loolu ñàkki teggin sax la tudd sëñ Tuubaa di tudd làmb déjà du teggin sax moo tax nañu xam suñu dimension bàyyi di rabaisser suñu bopp ci yenn wax yi sëñ Tuubaa nan lay ñëwee di fi dindi dëgg Cheikh Ibra di ko wër ci biir po te mu ne nasaftu bina almayni bil xaqi maadihan li fardin ala xulqin wana anhu daydan ku ñëw di màbb fen ñu ne dañ koy wër ci làmb nga nangu ko yow ci sa naïveté kan la fay wër ku toll ni sëñ Tuubaa dafa am wax yoo xam ne dañ ko war a dégager teg ko nële waratul sax exister ci suñu jargon bu fekkee doon nañu ñu mat dañu départiru ci wax yooyu teg ko fële ndax sëriñ bi xamul loolu Cheikh Ibra xamul loolu bu ko defee nag moom ci boppam le travail ndax koo wax rek ñu ne Cheikh Ibra Fall mooy incarner le travail waaye Cheikh Ibra ban travail lay incarner da ngay dem ci alquran ba gis aaya boo xam ne ba ko yonent bi waxee ba fii ñuy waxee mbubb la moo xam ne jotul ku dul Baay Faal wa tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasad yàlla nee na àllaaxira gee ñu jëm xam ngeen ñu ko moom mooy ñi nga xam ne soxlaw ñu benn cër fii ci àdduna am na événement bu xewoon ba Cheikh Moustapha Al Karim taw Sëñ Tuuba nii ni ñu def Cheikh Ibra ci këyit sàngam benn tubaab ne ko ma gis la ne Cheikh Moustapha waaw kii bu ngeen jëlee turam waaw bëgg ngeen déglu baax li bu ngeen jëlee turam def ko ci këyit gii buñ toogee ba mu yàgg waa këram ni ñoo moom lii nu ngeen koy lijjantee Cheikh Moustapha ne ko gis nga kii nii Cheikh Ibra Fall mi ak waa këram ba yow mal xiyaam dañuy bëgg ku leen moom duñ bëgg a moom dara te ñoom rek la yàlla may lool waaye koo fi gis loo ko mën a defal balaa am jàmm jéem laa moom wala mu moom li nga moomoon wala mu xeex ak yow daan ne ko waa kër Cheikh Ibra Fall nag ngor la leen sama borom mooñaale li ñu wax duñ ci jóg ba yow mal xiyaam du dafa ne woon sëñ Touba danaa la liggéeyal loolu fan laam danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal ñu ne dof bi waxati na ndax dafa kawi nit ñi ñu ne bàmmeel nu muy liggéey waaye ku ne
ñi nga xam ne topp ñu wax boobu xamuñu ne ba fii ñuy waxee barabu Cheikh Ibra Fall li muy génne ci xaalis kenn mun la wax nu mu toll te kat waa këram gore nañ ba at mu ne dañ koy dajale ba mu àgg ñu jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa te ay millions lañ fay sotti sëñ Modou Aminta Fall yàlla na yàlla yokk leeram daa am ku mu mës ne demal nga àndi lañ fa sotti waa ji ay yëf jàpp ko mu dem daal di am lu mu ca jël waaye bi mu ñëwee mu bëgg a wax sëñ Modou Aminta ne ko nangam la bëgg caa génne lim jël mu far wax lim doon dëgg-dëgg sëñ Modou wàññi ko ne ko tolluwul noonu de waaye nag gis nga kooku de buñ ko tegoon fii ci IAM bi di ko étudier ci njub sëñ Modou Aminta ak mandu maanaam du soxla sax ñuy amati beneen téere seen téere yëpp dañ koy lakk bind sëriñ Modou Aminta Fall fii waaw wóor na yàlla mandu ak jub dégg mu ne ko ah nee nga nangam la waaye wàññi naa de du loolu waaye loolu wóorul jox doom ji wàññi ne ko bàyyi li nga wax la mu ne déet wàññi jox sa doom mu ne la li nga wax la wóorul déggal loolu xoolal mandu kooku rek waaw nee na wàññi ne nangam la jox sa doom mu wàññi ne nangam la wóorul nañ seet jàmbur seet ku toog fële mu ne ko wàññi ko kooku ne ko li nga wax la faal mu ne kooka demal nga andi li ci des ndax lii Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxante woon ak sëñ Tuubaa tey ma wax la ci loo xam ne xamoo ko woon sëñ Modou Aminta ne ko gis nga barabu Cheikh Ibrahima bii saa buñ fi sànnee dara ba mu toll noonu moom mooy ñëwal boppam ne ma nangam la toll ne ma la ma waxante woon ak sëñ Tuubaa maa ngi ci ba tey yëkkati leen ko jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa ne ko moo tax bu manqué danañ ko xam loolu histoire mosu koo retenir fenn mosu leen gis benn xabru buy liggéeyal sëriñam xabrub sëriñam ak di liggéeyal ña doon sëriñam te moom génn na àdduna mu ngi soog a am te moom loolu xam nga benn première la musta am ci histoire humanité Cheikh Ibrahima Fall ko jëkk a def moo tax alxuraan ne tilka daarul aaxira te alaaxira génn jëm naj'aluhaa lillazina laa yuriduuna uluwan fil ard ñi nga xam ne ñoom lépp la ñuy am waaye du ñu bëgg a moom dara xam nga lu tax ma la koy joxe exemple sëñ Issa Mbaye mi toog joxew ma ko exemple pour mu defal ma dara maanaam li muy daj ci sëriñam ak li muy am di ko ci def loolu bari na ko yor milliard te doo ko def te boo ko gisee da nga naan kii boo demee 15 sax yoru ko te alxuraan daf ko mel noonu dana tilka daarul aaxira te alaaxira géey naj'aluhaa lillazina laa yuriduuna uluwwan fil ardi jaam ñi ngeen di dajal ci kaw suuf te bëgguñu genn kawe te wala fasaad te duñu yàq mukk ndax saa bu defar jotee ñoom la ñuy woo Cheikh Ibrahima Fall aaya boobu la def mu yoonu Baay Fall ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen moom ba faw te duñu bëgg a moom dara te lu ne la ñuy am bu ko defee nag Cheikh Ibrahima liggéey bi muy liggéey ñii la demee du comme liggéey bi nga xam ne da ngay yaxantu wut koppar for def ko ci wala nga def ko ci banque di seet nooy neexale sa bakkan déedéet loolu tax bu ñuy définir doctrine du travail ci Cheikh Ibrahima nañ ci boole loolu du doctrine bii ñu am ñun ci liggéey ndax xam nga lu tax liggéey boo xam ne àdduna rek a ko tax a jóg bokkul ak liggéey boo xamante ne bii dañ ko élever au rang d'un culte waaw ma ñëw ci nag xam nga Cheikh Ibrahima moom dafa yëkkati liggéey tollale ko ak jaamu yàlla te fekk na alquran lim na ko bu yàgg te nit ñi yëguñu ne am na liggéey yoo xam ne moo kawe sax xeeti ibaadaat yi nit ñiy def te jëf dafa ëpp solo lépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabaxal yàlla jàkka yàlla tabaxal la ca àjjana xam nga waxul ku yéene
déggoo mu ne ku julli ñaari rakk déggoo mu ne ku julli addunaam yëpp yàlla tabaxal ko kër ci àjjana déggoo ko de ku tabax la wax jëf la wax lu concret loo def loo xam ne da nga ko defal yàlla yàlla defal la lu concret ëllëg Cheikh Ibra nag dégg googu la am ci liggéey boo xam ne bi dafay delluwaat ci sëriñ bi bu delloo ci sëriñ bi nag ñu bari nag dañuy daal di am xalaatu ne waaw kon Cheikh Ibra Fall kat benn waaye la bu ñu doon exploité mais ndeysaan dama mësa di seet maanaam ni mu defee don de sa personne ci sëñ Touba ma di ko xool ba benn bés ma gis benn nasaraan bu wax ne l'exploitation de l'homme par l'homme est une chose atroce te ñu bari mouridisme moom lañ ko jàppe te du loolu mu teg ci nag lii tax ñu xam ne murid mooy dëgg mu ne le don de l'homme à l'homme qui le mérite est une joie virile déglul wax boobu dafa xóot nit jël don de sa personne jox ko ku ko mérité ku ko mérité qui le mérite nga xam ne sëñ Tuubaa ku ne xam na ne mérité na nga jël sa bopp jox ko loolu moom amul ku kuy sikki sakka loolu ci àdduna nee na don nga jël sa bopp jox ko ak sa alal jox ko ku ko mérité nee na joie virile la joie virile mooy lan bokk na ci jël yi murit yi daanu te ku dul julli ta ko wax boo ko defee nag Cheikh Ibra dafa lu mu nuy bañal mooy lii ñu xewal tey li nga xam ne moo xew ñun ñaari yëf moo nu dal xam nga ñaari yëf yan la ci nasaraan sax laa koy wax ñun ay réservoir lañu ay déservoir lañu ñun déservoir yàlla daf ñoo jox lépp matière première yeeg xalaat yeeg jom ak moralité ak lu baax ñépp yàlla jox na ko ay nit dañuy ñëw fii tibb ko dem defar ko ba nga xam ne amatul solo ñu jaayaat ñu ko bu ñu amee seeni mbalit wala ñu am lu ñu soxlaatul ñaata yoon nga gis Afrique Cheikh Anta Diop yàlla na ko yàlla yokk leer ñaata yoon la Cheikh Anta Diop doon tirer la sonnette d'alarme di wax ne am na yu ñuy sotti ci sunuy suuf te duñ ñu ko yëgal dana mujj suuf si lépp dee dana mujj gàncax dootu fi sax di ngeen dem ba fii Afrique dana am rab yu fi amoon yoo xam ne dootul am ndax dafa am lu ñuy sotti si fii ci réew mi ba noppi di jël si li ëpp diamant or pétrole moo tax ma ne ñun ay réservoir lañu waaye ay déservoir lañu lu nit di jël si ci lu am njariñ fii la koy jële waaye lu nit di sotti si ci lu ñàkk solo ñun la koy sotti léegi nag yéen ñi jàng yéen a ngi xew di ma xool yéen a war a taxaw ci loolu deñ ñu bañ a nekk ñaar yooyu loolu sax lañu ci wàllu xel sax moom lañu ñun sunum xel yàlla da ci def loo xamante ne li ci grande instance ak foo dem ci àdduna da ngay gis sunu nit di fa génne xam-xam yoo xam ne nasaraan yi sax xamuñu ko waaye xam nga am nañ ñàkk fayda ak dañ leen koy waccaatal ñu jëfandikoo ko ni mu leen neexe ñëw jaayaat na sëñ Touba dama leen waxoon fii ne mooy excellence sëñ Touba lim mënal nit xelu nit àggu ci déggoo mu ne Cheikh Ibra Fall daf ma rëcc sànni naa ko foo xam ne lu waawu pesanteur sax mënu ko définir sànni naa ko foo xam ne ba fa xawee ko bu bés pénc du laal suuf est-ce que xalaat ngeen wax jooju Ibra Fall daf ma rëcc sànni naa ko foo xam ne bu fa xawee ko woon nga xam ne chute libre lay def ba bés pénc du agsi ci suuf si ndax sori xam nga kooku dalay wax ne la li ma man yéen sax xamu leen wala la sëñ Touba di bëgg a wax mu misaal la ko ci Cheikh Ibra Fall bu ko defee nag li ma doon wax su sànq ni citoyenneté Cheikh Ibra ci mën ñëpp ndax bi mu nekkee Ndar setal bii ñuy wax xam nga waxtaan naa ko ci sama kii yu bari bi mu nekkee Ndar mooy le père du setal Cheikh Ibra Fall moo daan dajale ay
taalibeem ñuy wër mbeddu Ndar ñu ne ay dof dee fi ñëw jamono yi waaye dof yi baax nañ kat xam nga Ndar daa yow dof yi baax nañ de bu ñu xëyee dañuy bale mbedd yëpp ne addiyee seen sëriñ boobu te Cheikh Ibra nee na boobu ñun defaluñ leen ko suñ bopp lañ koy defal ndax Cheikh Ibra nee na boo nekkee ci barab bu tilimee nga wàcc ko noonu rek sak mata di feeñ na boo ci dee xaar kenn nit sak mata di feeñ na te noonu ñun loolu moo nu yàq xam nga dafa am bés ci kër Cheikh Ibra pour wan leen dialectique gu Cheikh Ibra ak ni mu daan yare kenn mënu ko dafa am ñaar ñoo mës a xuloo ci këram kenn ki day xëy di bale waaye kenn ki da koy naqaral su balee ba noppi mu ñu sotti fa tilim ñu jàppante ci ba xeex ca ñaandi leen fi kanamu Cheikh Ibra Cheikh Ibra naa lu ngeen jote kii ne man day def su ma setalee mu tilimal te moo koy tey Cheikh Ibra ne ko yow da nga ko war a neexal déggal loolu ne ko yow da nga ko war a neexal yow ginnaaw ci setal ngay amee li nga bëgg te boo gisul kuy tilimal doo am loo setal yow ñaanal muy tilimal ah ndekete kuy setal ku nekk kuy tilimal mooy sa mbokk te ñun ñii nag ku ciy setal ku nekk kuy tilimal ngay bañ a gis mas ngeen a gis xalaat boobu ni mu soree daana xëy suba ba ngoon xamoon ngeen ne Cheikh Ibra Fall daana xëy suba ba ngoon di làkk wolof benn wolof du xam li muy wax ndekete vrai olof amul moom ak Sëñ Tuubaa rek ñoo dégg wolof ndax ay terme daana utiliser ay termes yoo xam ne boo demee Kajoor wala nga dem Saalum wala nga dem Njàmbur koo ko laaj mën a la xaw ma nga xam ne loolu dañ ko war a gëstu wax yooyu mi ngi fi dañ ko war a gëstu pour langue yi nga xam ne mooy sunu langue maternelle yi nga xam ne ci la ñu war a amee li ñu bëgg Cheikh Ibra Fall noppi woon na ci bu yàgg jërëjëf Baye Cheikh Tall Gallo dama leen di andil ay kii anecdote am moom moo ma nettali moo daan toggal Cheikh Ibra nee na ma dama ko mas di bés ba guddi moom Cheikh Ibra mu jóg toog daal di wax olof yoo xam ne mosuma koo dégg te nee na man mag laa de wax lu ma xamul mu ne sëpp sëw xam nga loolu boo ko déggee rek tonaale ni muy raisonné di nga xam ne olof la waaye luy sëpp sëw daal ne maa ko mën a dem nan naa ba mandi ku sëgg ma màndal la nan naa ba mandi ku sëgg ma màndal la nee na daal di def nag lu doy waar ci guddi gi de daal di def lu doy waar daal di naññ xam ngeen naññ ni nag di def ba jooju nag di def dalaa tëdd ba guddi mu def ko xam nga lu tax Cheikh Ibra nee na maa xalaxta haza batilan nee na sekku ak pitax ak xaj ak mbaam ni ñuy meeme sax Cheikh Ibra nee na yéen a déggul lu ñu wax waaye bu ngeen ko déggoon wattandi ko seen borom kooku bokku ci de nga xam ne moom environnement bi maanaam animaux yi nii loolu képp buñ ko defoon thème conférence dañuy xam ne ñuy wax ay naan buñ def ni animaux yi ni mu xamee woon gàncax xamee woon ko animaux yi xamee ko physionomie nit kenn fekk ko ci bokkul ak nag dimension socio-économique am xam nga Cheikh Ibra da daan jékki-jékki toog ba mu yàgg mu ne xaj moo bari xam-xam xoolal loolu nee na xaj mi ngeen di gis ak bari xam-xam moo tax gisoo position bi mu yor bariwul bàyyi ma bu ci àgg waaw mos naa dem ci sëñ Mor Mbay Cissé yàlla na ko yàlla yokk leer ma ne ko man kat sëñ Mor damaa dégg nga am loo wax xam nga wàlliw kenn mënut a wax ak moom mu ne ma lu ma wax ma ne ko dañ ma ne yow yaa ne doon xaj ci wanagu sëñ Touba moo la gënal doon wàlliw feneen mu ne ma maa ko wax kay daal ne ma xaju Senghor bés bu set mu lekk soos boo xam ne ilimaan amu ko te yàlla la fi nekkal ah bés bu set nga gis maanaam animal boo xam ne fa muy dund nit a ngi ci suuf dana dund ba faatu du mos loolu dëgg loolu dëgg moo tax yàlla rek moo wóor moo tax Cheikh Ibra Fall xeebul woon dara te lu yàlla def rek dimension ba ci yàlla def xam na ko moo tax mu wax ne xaj nee na doom xaj a bari xam-xam
nee na xaj day bàyyi ba xaaju guddi wa layli iza yaxsha bu guddi gi wàccee ba lépp lëndëm Cheikh Ibrahima ne xaj day dàkk nitu yàlla bi toog di wérd mi ngi koy gis. xoolal kooku dimension boobu muy wax xam nga ne kon kooku li mu xam ci sëñ Tuubaa kenn mënu ko ku xamee xaj noonu nee na xaj day bàyyi ba xaaju guddi mu gis kii dem ci boromam gis ki nga xam ne moom tallu lu dul nelaw nee na kooku day nelaw ba wëlbatiku xam nga da ngay nelaw ba yeewu ci guddi gi xoole tuuti continuer nelaw nee na diggante boobu la xaj di sa lancer message walli wi ak kee tëdd di nelaw te jëmul fenn ne daal di baw ca kaw xam nga léeg-léeg nga tëdd noonu yeewu nii dégg xaj di baw ba mu yàgg nga nelaw nee na nelaw nga loo xamul wax na lu rëy mais xam nga lu muy wax xam na xamul xam na nee na la xaj di baye xam na xamul xam na xamul xam na xamul baatin raw na yaxub xekam gars yi xamuñu loolu de ñii di wax nii di coow fii déggal wax ju xóot jooju Cheikh Ibrahima nee na xam na xamul ndekete xaj ay alquran lay wax hal yastawi lazina yaalamuuna wa lazina laa yaalamuun alquran ne laaj naa leen ndax ñi xam ak ñi xamul ñooyam xaj bàyyi ba guddi muy wax loolu daal ne baatin raw na yaxub xikam maanaam sagesse déglu leen bu baax Cheikh Ibrahima wax de nee na sagesse bu ko kenn yor ba defe ne nitu yàlla sa morom la nee na sagesse nitu yàlla da koy ëmbaale ba noppi yor loo xam ne sage du ko xam nañ def attention xoolal définition boobu entre nitu yàlla ak koo xam ne dafa sage rek ndax yàlla mën naa jox ni sagesse te du nitu yàlla daf ko baaxee rek fa man utiyal xikmata faqad utiya xayran kasiran yàlla nee na ku ma jox xikam jox la sagesse jox naa la yiw wu bari waaye waxul ne waliw nga xam nga lu yàlla wax ci waliw ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ma di leen laaj sëñ Cheikh Fall Baye góor surtout Cheikh Ibra la daf maa masa laaj ne ma nooy xamee ni nit wàlliw la ma leen di laaj noo koy xamee ne ma nooy xamee nit wàlliw la nit ñi dañ defee ne mooy mu sol tubéy ju gàtt fuddan ci kim bi naan allah di dox di capp tànk yi am na ñoo xam defe nañ ne loolu ak koo xam ne kii fu mu gis dara naan xaraam bu ko defee ñu ne saa yi daal damaa defee day wàlliw ak a soreeg loolu ndekete wàlliw sax loolu kenn du ko ci xam sëñ Cheikh Fall Baye góor surtout Cheikh Ibra doomu sëñ Modou Moustapha Fall nee na ma wàlliw xam nga noo koy xamee koo mës ta gis mu tiit rek wàlliw la nee na wàlliw dana judd ba faatu du tiit te kenn du ko mën toroxal man ba dem sama xel ci alxuraan ne ndekete ñoom alxuraan rek la ñuy wax allah inna awliya allah yàlla nee na sama nit ñi laa xawfun buñ doon dee duñ tiit loolu boo ko doon calculer tey jii am na sëriñ boo xam ne daa wax ay taalibeem benn bés xam naa ko am xorom la ne leen man nag am naa fit waaye muus daal ñemewuma ko waaw ban fit la am kooku muus képp ñemew ko ku ko dund di nga xam ne Cheikh Ibra géej la maanaam moralité ak citoyenneté ak intelligence ak Cheikh Ibra nan lay former nit gis nga moom xam nga nu mu daan former nit africains yi dañu war a dellu ci loolu parce que saa boo déggee Edem Kodjo wax ne Afrique fokk mu basé wu ci jàngaleeb Sëñ Tuuba Cheikh Ibra lay wax Guillaume Soro wax na ko jamono yëpp ba mu ñëwee fii ci mbirum yoonu murit te loolu yëpp doxinu Cheikh Ibra lañ ci jublu ñoom sëñ Basiiru Mbàkke nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan nee na moo gën a ragal yàlla koo gis te kat li ma metti ci Sénégal ba ñuy waxtaan ñi ragal yàlla duñ ko tudd sax dañuy defe ne sax nekkul foofu te fi mu àggoon ci dimension ragal yàlla ñi fa àgg bariwul ragaloon na yàlla ba lu yëngatu mu yéem suñu borom lu mu gis ci àdduna yéem ci yàlla nit ki muy defar nag moom mooy nit koo xam ne kii dafay tàmbalee ci dara ba def dara ñun nag defe nañ ne am jumtukaay yoo xam ne fekk amoo ko rek mënoo def dara Cheikh Ibra nag day fekk koo xamante ni ki yorul dara taqul dara xamul dara mu def ci moom
maanaam yëg-yëg bu toll ni waxtu wu nekk dana mën a tàmbale ci ñàkk a yor dara di liggéey ba taxawal dara te loolu kat bu ci africain yi maase woon ndax ko wax mu naan financement fokk ma am lii balaa may def nangam am nangam ak waaye Cheikh Ibra Fall moom da daan fekk fu dara newul fekk ku yorul dara moom fexe ba kooku yor lu dul jeex xam nga Baye Fall lañ doon jublu ci baay bi mooy kuy wane aw yoon wu jëm ci yàlla ak yoon wu jëm ci àdduna ak kuy wane yoonu yar teggin ak liggéeyin maanaam Baye Fall du koo xam ne dafa war di seet fan la war a aw loolu tax mu naqaree doon Baye Fall mooy koo xam ne kii xam na nu muy def ba am yàlla xam na nu muy def ba wane yoonu yàlla te foo ko fekk ci doxinam ak waxinam ak definam mu ngi jàngalee wut ngërëmal yàlla baay bi li tax ñu naan Baye Fall mooy alquran tudd gi mu tudd sunu maam Ibrahima ne moo seen baay Ibrahima alquran moom la wax ne mooy sunu baay ci diine Baye Fall loolu lañ ci jublu waaye kenn jublu ci sax maanaam koo xamante ni ki ab tariixale ci biir te du loolu Baye Fall mooy murit dëgg waaye nag murit bi nga xam ne dafa taxaw temm ci waxuma xam aw yoon waxuma jéem a aw ci yoon waaye fu mu nekk moo war a wane naka la sëñ Cheikh Fall Baye góor daf na ko firiloon dafa ne Baye Fall mooy koo xam ne fu mu ne day wane naka la waaye kenn du ko wan naka la loolu nag mission la lu jafee ngoog koo xam ne yow professeur nga Baye Fall boo ko gisee cib jotaay war nga jàng ci moom yar ak teggin bu wér war na la ëpp yar ëpp la teggin ëpp la sell ëpp la diine ëpp la pas-pas gën laa xam ni ñu liggéey la sëriñ loolu mooy Baye Fall moo tax képp koo xam ne nekkoo foofa na la wóor ne mën ngaa tudde sa bopp lu nekk waaye rek dese ngaa doon Baye Fall Baye Fall day wane aw yoon di wane yoon woon nuñ koy awe ak nan lañ koy toppe ak nu ñuy def ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa waaye nag koo xam ne kii ku la gis du jàng dara ci yow du jële dara ci yow ci xeet yooyu ndax fi mu nekk nii nit ñi xamuñu ne ku mel ni sëñ Modou Aminta Fall ak ku mel ni sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Bas Fall alxuraan ak sëñ Ngonda mu sëñ Mbàkke Fall sëñ Amdi Xadi ñooñu suñ borom may na leen alxuraan ñu jekk ko jekk goo xamante ni gi Baye Fall bu ne war nga ko xam dama la ci jox benn exemple rek ci loolu xam naa ne dana doon tontu boo xam ne buñ ko toppoon mën naa jël kii bi waxtaan bi Baye Fall mooy koo xamante ni kii alxuraan lay dunde ak turu yàlla nga xam ne dundam yépp turu yàlla rek foo ko fekk mu ngi tudd yàlla ci xolam wala mu koy tudd ci kurusam xanaa xamu leen ne man ñi ma jëkk gis ñu mokkal muxaddamatul xidma ay Baye Fall lañ sëñ Cheikh Fall nee na ma alxuraan ji ni ko sëñ Modou Aminta jàngee ñu bari mënuñu ko jànge noonu ndax nee na sëñ Modou Aminta sëñ Cheikh Fall ma ko wax nee na sëñ Modou Aminta nee na xam ngeen nu mu jàngee alxuraan loolu dañuy joxe ci exemple Baye Fall rek ndax xam naa mun ñu ko jeexal nee na xam nga nu sëñ Modou Aminta jàngee alxuraan buñ ko masaa bindal bindam day yor kurusam tari ko téeméeri yoon soo ko dem tari ko ci sëñ bi bind bu mu bind jàng ci alxuraan tari na ko téeméeri yoon soog koo tari moo tax am na benn bés li ñu defee ne Baye Fall la ak lii di Baye Fall du benn de Baye Fall day saxoo tur yàlla saxoo alxuraan saxoo ak sell am na benn bés ma toog ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor loolu exemple bu ma dund la mu jékki-jékki mel ni ko for bët ba mu yàgg mu xool ma nii ne ma xanaa sànq bi ma tëddee yaa ngi dégg may wax ma ne ko dégguma nga wax dara defaal mu ne ma sama sëriñ ba ma doon jàngal alxuraan mag sëñ Modou Aminta sëñ Ibrahima Mbay moo ma feeñu fii léegi ne ma Cheikh
yaa ngi topp ceex gi ba jàngatoo alxuraan ma ne ko na ma ko mokkale woon laa ko mokkal mu ne ma taril ma suuratu Rahdi mu ne ma fii ma tëdd nii tari naa fi Rahdi ba mu jeex ma soog a yeewu ma di leen laaj tëdd wër leen àdduna ba mu daj balaa ngay gis ku tari lu toll noonu ci biir yi nelaw mën ngaa wër continent ba mu jeex doo ko gis. boo seetloo sëñ Alaaji Fàllu Mbakke référence la ci lépp sëñ Fàllu waaye sëñ Fàllu dégg nga li mu wax dafa ne sëriñ sëñ Tuubaa rek ko ci doy waaye ak taalibe Cheikh Ibra muñ suuf Cheikh Ibra dellu na maay suuf nag doom nee na man mi maay suuf de wax leen ak man maay suuf waaw xam nga nee naa leen philosophie Cheikh Ibra Fall ak waxinam dañoo war a gis nga bu ñuy bëgg a jàngal xale ay dissertation philosophique ni ñuy élaborer wax ak ni ñuy monter projet bu ñu doon jël ay waxam daanaka kenn dootu sonn kon ay bureau d'étude yi ñuy fay dootul am Cheikh Ibra Fall mooy bureau d'étude bu mag bi nee na wax leen ak man may suuf ndax daal di wax lu doy waar daal di ne baykat bu bu bëggee ji ci toolam Cheikh Ibra nee na day jël nji mi yaakaaram la ko tudde ne def ci biir suuf waaye nag du ñaan suuf ndox de te ndaxam suuf am na ndox day tàllal loxoom ñaan ko asamaan pour wan la kattanu sun borom waaye nee na yàlla it am na fulla ju toll ni bu koy jox ndox ma du ko jox moom fa mu def yaakaaram la ko yóbbu nee na suuf boole déglu ni Cheikh Ibra di waxe suuf boole yaakaar ji ak ñaan gi ndekete ñaar yooyu ñooy ànd Cheikh Ibra Fall lay waaja mooy waaja gis nga ñaan bu àndul ak yaakaar du nangu yont bi nee na istajibu wa antum muqinuna bil ijaba dee leen ñaan te mu wóor leen ne di ngeen am Cheikh Ibra nee na suuf day boole sa yaakaar ak sa ñaan ne ndox mi mooy ñaan ak sa yaakaar daal lay génneel li nga soxla nee na boo noppee mu ne la loo ci soxlaatul boo ko jëfandikoo ba noppi sànniwaat ko ci sa biir nee na suuf ëmbaat ko soppi ko muy suuf te nee na lenn mënta soppi suuf muy leneen wax leen ak man nee na man mi may suuf te gis nga ni ko sëñ Fallou dendale ne taalibeeg Cheikh Ibra ak muñuk suuf kon Baye Fall buñ ko résumé mooy loolu alxuraan noonu la ko waxe noonu la ko tegtale te it hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu temps bi yaatu woon sax danaa leen wax ne yonent bi newoon na te loolu mooy Baye Fall yonent bi newoon na sayyidul xawmi xaadimahum nee na mbooloo moo dem gis nga ka toog ci kaw defe na mooy sang bi juum na nee na ña toog ci suuf di ko liggéeyal ñooy sang yi moo tax sëñ Alaaji Baare yàlla na ko yàlla yokk leer boo ma saa wax mu ne murit yi dong nga fi ne coow lee bari waaye murit taalibe yi dong nga fi ne leneen amu fi ndax buñ fi nekkul woon dara du fi am ndekki taalibe yi ñooy sang yi kon sayyidul xawmi xaadimuhum Cheikh Ibra dafa xam ne sangu mbooloo mooy ka leen di liggéeyal ndax man sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma damay waxtaan ak sëñ Cheikh Mbacke mu ne ma Cheikh xanaa xamoo ne kër googu ngeen ne moo ma gënal kër gii ma ne nee na keroog dama ko ne tuub naa dégg gi mu ne waa da ngay déglu rek ma wax la Cheikh da ngaa gis fenn ci alxuraan fu yàlla waxee ne ku ñuy jox dana ko fay wax leen ma amoon kuy nangu addiyee sa tur nekkul ci alxuraan nee na mu ne ko nag ñiy joxe nag mu ne ko moo ci fees mu ne ko moo tax lu ngeen ma jox ma joxewaat ko moo tax lu ngeen ma jox ma joxewaat ko kon nag ci tënk xam naa mën nañu yemale foofu ci Baye Fall xam naa woowu ne la doy naa jàpp waaw kay Cheikh Ibrahima dafa am style bu mu andi moo tax sëñ Touba ne ko bul bay sa waar di ma fekk sama waar ba sëñ bi déggee téere bi da ko ne na mujj tey loolu waxantewuñu ko woon loolu bind moom bokkul sa mbir te xam nga Cheikh Ibrahima nee na damaa raam fi sëñ Touba ne ko wanal nit ñi jikkoy Rasulullaay wax leen koy Rasulullaay ma liggéey loo leen ñu texe nee na nag li mu defatul woon dara moo tax mu tàmbali bind waaye nag dafa am style boo xam ne bii conventionnelul Cheikh Ibra day waxe yëg-yëg ci téere bi
xam nga Cheikh Ibra daana tàmbalee wax ak nit bàyyi wax ja di wax ak keneen ba mu yàgg mu dellu siwaat ci wax ji ba mu yàgg mu dellu ca wax jële loolu moom ku ko xamul mënoo xam loolu moo tax ñu bëgg auteur bu nekk balaa nga koy wax nga dund ko loolu sax xam-xam nangu ko jékki-jékki rek di commentaire dara wala ngay commentaire waxi nit te xamoo ko Jazbul Murid noonu la demee ki nga bi mu ko bindee sëriñ bi moo ko tere ca la bàyyee bind ndax dafa bëggoon tàmbali moom it tàmbali di bind sëriñ bi ne ko loolu bokkul ci sa mission léegi nag style bi muy waxee nag la nit ñi xamul ndax day jékki-jékki wax ay turu nit ñi defe ne loolu arab la ndax am na bés ma fekk ñaari nit kenn ki di firil morom mi Jazbul Murid ñu ñëw ba ci benn baat jaaxle yàlla def ma wàcc ci karapit fekk leen fi ñu toog mu ne ko wool sëñ Njagame ñu laaj ko ba ma wooyee ma ne ko lii du arab lii turu ñaari nit la ma yaara ak ma jëmb waaw ma yaare jum ak ma jëmb ñaar ñooñu la doon wax waa ji nag gis maasuñu ko mu naan man baatu arab bi xaw ma la tey day jékki-jékki di wax ci arab noo xam ne ñoo baree bari mënuñu dégg loolu fa kay fa tab nii wa anta binaaun bu ko defee gars yi naan lan lay wax ni te loolu ku philosophiquement ku ko dégg xam ne wax bu xóot la doomu aadama lay wax looy tabaxe te dañ laa tabax looy tabaxe te yow dañ laay tabax wax la ne la nga finition bi yow defaroo benn finition di tabax la ne kooku tolluwaayam la ci yàlla moo tax na ñu bare bare gisuñu ne gisuloo ni mu waxee ci ni mu leerale julli ci Jazbul Murid am na ñoo xam ne sax boo waxee ñu ne ah moom kat comme wax na li daana julli ndax ni mu leerale julli benn tiiri andi noonu ci Jazbul Murid nga fi mu nekk nii boo dee kulun foo dugg ñëpp daanu ci suuf waaye saa waa ji téeméer yi dal xam nañ ne jëmoo fenn moo tax kenn ku ne dina invité fu kilifa yi toog da ngay ñëw toog seen biir ndax lan da ngay reetaan loon nit ñi da ngay fecc Cheikh Ibrahima nee na ñiy fo ak dof yi ak ñiy reetaan loon nit ñi buñ demee bu mujjub jamono li lay xamal ne lépp yàqu na ñooy doon xaritu ñëpp waaye nee na képp koo xam ne kii taxaw nga di jub bëgg lu baax nee na yaay doon noonu ñëpp nee na léeg-léeg nga xool ab noonu sax doo mën a fexe ba xam lu tax mu noonu la ndax du am critère Cheikh Ibrahima bind na ko Jazbul Murid daal di wax ne waaye maa ngi leen di yee ci lenn lu waay bëgg na ko jox yàlla su dul loolu ñaan ak yépp ci yem du ko am xam nga fi muy waxee mooy moom jënd la xam ñu ne ko lu tax faal ci biir Jazbul Murid mu ne kenn mënta am doom ci yàlla te du dangaa joxe sa doom ngir yàlla moo tax doom yi def yàlla ci ñoom da naqari ndax joxoo leen yàlla ba noppi bëgg yàlla ne ci ñoom Cheikh Ibrahima ne mënta ne problème éducation ko bëgg yàlla ne ci nit ki te def joxoo ko yàlla ah Cheikh Ibrahima nee na bu ngeen bëggee doom ci yàlla def leen ni man xanaa xamuloo ne moom rek moom nga gis doomam taawam mu joxe ko mu dem gis nga Europe doomam a ngi ci suufu Europe ñu suul muy sëñ Fallou Fall te da ko joxoon Serigne Touba mu dem xeexi ndax boobu waxoon na ne ku ko gën a jub nag amul ndax fi mu ne nii ku falu wala nga am dara sa doom da nga leen di yëkkati def leen noo xamante ni moo leen di tax du ñu mel ni yow ndax fa nga jaar ba am li nga am Cheikh Ibrahima mën a jàngale jaarale woo leen fa bëgg ñu wutu la loo leen waccal ñu yàqu nee na ku bëgg a am doom ci yàlla da ngay jox sa doom yàlla daa di ne ku bëgg a am alal ci yàlla da ngay jox yàlla sa alal am alal ci yàlla mooy lan alal joo xam ne soo ko yoree waaju dañ daan wax maxi sëñ maxet bajaan yàlla yokk leeral sëñ maxet da daan wax naan alal joo xam ne waxlu ak waaxu ak weexal ak wardanaas rek lay jur da nga wax bi waaxu fuñ la fekk yaa ngi dox ak waxlu ah saa jàppal ci lee waxal ma ci nangam ak weexal fuñ la fekk yaa ngi wut cangat ak yëpp ak wardanaas xam nga yëpp ay waaw la loolu du alal yàlla xamoo alal boo ko dee jox yàlla du mel noonu Cheikh Ibrahima nee na
kon ku ci bëgg alal ci yàlla jox leen seen alal ngir yàlla daal di ne murit yi na ngeen am ful la bu leen kenn tasxiir maanaam saa waay murit nga xam nga loolu Cheikh Ibrahima moo ko bind nee na loolu dañ koy wax ngir wàññi la léegi murit nga maanaam pour wan la ne la yooyu de moom saa waay léegi ci murit yi nga ne nga nekk fa waaw man de sëñ Touba rek dégg nga kooku lim ci jublu mu ngi lay tasxiir di la wàññi Cheikh Ibrahima nee na bu leen nangu loolu ndax nee na saa boo waaxaw jëm ci sëñ Touba di ko liggéeyal di dem Xelkom wala ngay dem ci liggéey bu ñu santaane wala ngay dem daayira Cheikh Ibrahima nee na di nga gis koo xam ne mi ngi toilette di siiri ay dàllam day doxaani te nee na yow yaay pont bi te moom lu naqari yàlla lay defi yow lu neex yàlla ngay defi mu teg la kon moo tax mu ne isa lam tuxriju lillahi xarajtum li nisaa yi koo ci ne kañ dem ci yàlla mu bañ boo ko ne nañ dem ci jigéen mu dem isa lam tuxriju lillahi xarajtum lil maali koo ci ne nañu wuy ji yàlla liggéeyal ko nañ def nañ sikkar wala nañ jàng xasida wala nañu wiital suñu borom mun na la yooyu nag moom sëñ bi yooyu moom daa teel man daal maa ngi wuti dara yaa ngi dem Cheikh Ibra biir Jazbul Murid buñ ko defoon conférence boppam di ngeen xam ne Cheikh Ibra Fall la ñu war a déglu loolu yëpp wax na ko ci Jazbul Murid ba wax ne nee naa leen ngeen jébbalu ci Serigne Touba moo yor lépp waaye nee na nit ñi dañ ko fi bàyyi di jébbalu ci leneen Cheikh Ibra wax na ko wa aslimoo li ma fi nisaa yi loolu moom rek ko ñemee wax mu ne am na ñoo xam ne ci li ci jigéen ñi lañ jébbul foo leen fekk bu ñu xëyee soo ba ngoon moom la ñuy wër ba tëdd jot ñu tëdd ba dugg ci biir bàmmeel yi fekk seen borom buñ demee yàlla ne leen ci loolu ngeen jébbulu woon yéen nee na am na ñoo xam ne ñii ca lekk lañ jébbulu lekk gu neex nee moom rek la ñuy wër am na ñoo xam ne sax ci réew mi moom xam naa réew mi daa neex yàlla na ko yàlla gën a neexal seen kuddu la ñuy yor rek xew wu ñu kii rek ne waaw na ngeen def rek sukk ñooñu nag a ëpp ci réew mi moo tax réew mi du dem fenn koo xam ne fu mu yem ci xew añ ndekki reer toog ci biir nit ñi ba jóg mu jóg dem du def dara Cheikh Ibrahima waxoon na ko yooyu yëpp waxoon na ko nee na am na ñoo xam ne ci wàññi xaalis lañ jébbul nee na xam Cheikh Ibrahima nee na xam nga ñooñ ñu ñuy def nee na dañuy liggéey ba am xaalis bu bari wut seen néegu bopp wut seen coffre-fort tëj fa xaalis bi nee na bu guddee dañuy summeeku ndax bu ñuy toog compter xaalis bi dañuy def ne buñ solee yére duñu xam ñaata la waaye Cheikh Ibrahima nee na nag seytaane foofu la leen di naxe nee na dañuy waññee teg fii ba guddi gi xaaj dootuñu xam ñaata la ñu wàññi ñu tàmbalewaat ko ba ñu nodd nee na ñooñu bu ñu faatoo suñ borom da leen di wax ne yéen alal moo doon seen sëriñ l'islam du seen kilifa dara alal rek a doon seen kilifa kon nag Jazbul Murid dama ci doon barkeelu noonu rek li may faral di wax rek loo dundul demoo fañ koy dunde mënuloo toog dànd ko rek di ci wax lii ñu def nii ndimmal la ci ñëpp dajaloo di waxtaane Cheikh Ibra Fall ndax bu dee ci zikrullahi bi la li tax ñu ci boole Fall bari na ay waxtaan yu ma ko def dafa am loo xam ne doomu aadama bu xamul yem ci lettre rek na yem ci lettre hadis alquran waaye am na ci sama waxtaan yoo xam ne dama daan wax naan am na ko baax ku nekkoon Touba ñu koy wax bàyyi faalul li maa yurit moom da daan def bu jullee gee ba noppi day wër jumaa ji di wax naan alquran jàng naa ko ba mu jeex xam naa ko waaye mag moo xam ne dafa digle tere bége xuppe bàyyi ba wax jëpp jeex mu ne waaye maay def lu ma soob ne faalul li maa yurit daal jaaxal na ma tey tamit Sëriñ Sam Mbaye yàlla na yàlla yokk leeram ñu bari dégg ngeen ci bàndam mu ne lu yàlla may nit yoonu sharia newu ci dama bëgg ngeen dégg wax boobu nit ñi dégg ko une bonne fois pour toutes ndax xam nga
mënuloo koo romb lum la wax nga bëgg jàpp wax jooju bëgg ko def ci sa biir loolu du ful la. boo bëggee xam dara da ngay dem fa mu samp ak fa mu juddoo nga dem xam ko fa wala nga laaj ko ko xam mu wax la lam cay wax waaye dajeeg koo xam ne yoonam nekku ci xamu ca dara xamul sax lii di dox nii nan lay doxe nga di ko laaj mu taxaw nag naan day am nee naay dafa xam ndax jàng na ñeenti téere dafa laa war a leeral luy Baay Faal xam nga loolu du ful la ndax amu ci kenn ci yéen koo xamante ni kii gis na fi professeur boo xam ne jàngul management ba noppi ñëw nekk professeur u management amul professeur u mat boo xamante ni jàngoo mathématique amul ci diine rek la ñuy nangu nit ku xamul dara ci dara ñu di ko laaj mu di ci wax Cheikh Ibra ñi ko xamul ñooy wax loolu ñuy wax xanaa xam loo ne Cheikh Ibra nee na yoonu Baye Fall deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan na fi amul woon keroog 1922 la ko wax maa ngeeg xisa bi yëpp ak ñam ko doon wax mu leen santaane na ko waaye nag ku ko attan moo fi amul woon xam nga wax naa leen ne leen boo demee ci téere bu ñu wax Lawaaxi Laxyaar defe naa sama waxtaan yu bari am na ñu ko ci gis am na kuñ daan wax Chérif Majzoub boo demee ci téere boobu sax sëñ Moussa Ka koy cité ci xarnu bi naan imam Shahrani Kamal téere bàmbaley misaal giñ na ne mooy Abu Rijal xut buy woon ci xarnu bi téere boobu gi nga boo ci demee di nga fekk ko ñuy wax Chérif Majzoub mu nga dëkkoon Maristan al Mansouri ci Égypte ñu ngi wax ci téere ba naan wa kaana radiyallahu anhu yakulu fi nahaari ramadan moom bëccëgu weeru koor danaan lekk wa kaana kulla man ankara alayhi yaxtibuhu fi lxaali waaye ku ko mas a wedd rek al ko ci saasi wa kaana radiyallahu anhu sakinan tijaha al majanin dafa demoon fekk fi dof yi dëkk comme hôpital psychiatrique yi ca Misra mu dem tabax këram ne comme dof lañ ma jàppee naa dëkk ak dof yi waaye buñ ko masaan laaj lan moo tax doo wóor mu ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ana man maxtuuxun yàllaa ma goreel ana man maxtuuxun ku ñu goreel la axtaxani goreel na ma rabbi sans borom yàlla mi leen sant ngeen jaamu ko moom moo ma ne teggil naa la ko waaw daal di wax ne am ko ne ci biir jotaay ba lan moo tax teggaluñu ko yonent bi ak saaba yi mu ne ko jaam bi wane ni ñuy jaamoo boo ko gorelee sa kër tas na waaye sañ ngaa fekk ab jaam wala ay jaam ci wet ga ngan leen dem leen gorel naa leen te baatu gore boobu ci lislaam xamuñu ne maintenant sëñ Tuubaa lañ mës a gis mu utiliser ko te jëfandikoo ko inni abdun xaddimun wali jaade bil itqi nee na man yàlla toppatuma dara man sëñ Tuuba am na ku mu ko jox nag waaw loolu martaba boobu ci Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina la nekk waaw xam nga lu ko yàlla topp liggéeyal sëñ Tuuba loolu dafa soob sunu borom te moom wax na ko ba tey Cheikh Ibra wax na ko ay mag wax ko ba tey xam nga boo demee ci waxtaanu sëñ Mor Diarra Sarr am na ku ñëwoon di laaj sëñ Tuuba jullit bu dul julli xam nga lu ko sëñ Tuubaa tontu dem leen ci waxtaan ba sëñ Mor Diarra Sarr def te sëñ Tuubaa ko yar mu ne non maa fekkee waxtaan ba sëñ Tuubaa ne ana kii laaj loolu ñu ne ko diw la mu ne laaj leen ko koo xamante ni kii fa muy ne ci àjjana xet ga du la gari ko sax luy sëyoon ci moom ba ngay laaj ak julleem ak ñàkk julleem ne bu ëllëgee fa muy ne ci àjjana yow xet ga du la xeeñ sax ana looy lijjanti ci ñàkk julleem ak ñàkk wooro te tamit man damaa def noonu àgg ci yàlla li ci Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax yàlla na ko yàlla yokk kattan Cheikh Tidiane Sy nee na sama maam El Hadj Malick Sy nee na loolu ci télévision la ko waxee ñëpp di ko dégg ko bëgg band yi demal déglu ko julli ak koor mën naa yóbbu nit àjjana waaye du yóbbu nit ci yàlla ah waxa ngoog de ñu ne ko si lu yóbbu nit ci yàlla mën a yar ak teggin ak liggéeyal yoonu Baay Faal la xanaa xamul leen ni àjjana rek nekk fi gars yi lu dàq àjjana waaw yàlla Cheikh Ibrahima nag nee na yàlla laa lay maral leen moo gën a neex àjjana fop waaw waaw
ndax Cheikh Ibra njabootu sëriñ bi ni mu leen jàppe woon ak ni mu leen defoon ak moom njabootam niñ def njabootu sëriñ bi loolu modèle la boo xam ne musul am ci àdduna fidélité boobu ak wóolu googu ak gëm googu nga gëm ko nit mu dem ñoom ñu donn la seen baay donnoon ci mat yow sa waa kër donn la ñu donnoon ci toppee loolu yombut a gis xaw ma ndax xam ngeen li ma wax waa kër Cheikh Ibra Fall ni ñu toppee sëñ Modou Moustapha Fall xanaa xamuloo ne soxna Muuminatu wax na sëñ Soye bu Fall mu nettali ma ko mu ne ko ñun doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yi sax nit ñi boole ñu woon ci mbir mi yéen Baay Faal yi yéen ñu ci jëkk a boole te ndaxam ci lañ de daal di ne ko sëñ Modou Moustapha Fall fépp fu doomi sëñ Tuubaa ne ju jigéen ñu joxe ko fa mu daan fa sëy wutoon na ab dongo yebal ko foofu mu koy muriti suba ngoon wutal ko sareet saxalal ko dund weer te Cheikh Ibra relation bi mu am ak doomi sëñ Tuubaa yi dafa kawe dégg moom rek nga mas a dégg mu naan mbaa may dégg sëñ Gueye moom rek nga mas a dégg mu naan ba may jur sama doom yi doomi sëñ Bamba yee tax yéen ñi kenn juru fi sa doom ngir doomi kenn mas ngeen a gis loolu moo ko jëkk a wax ci àdduna loolu ban doomu aadama ngeen mas a dégg mu wax ko ba may jur sama doom yi doomi diw a tax relation boobu danaa ci dugg tuuti góor gi ma surang dama ko wax kenn ci waa këram mu ne ma li nga wax de dëgg la ma ne ko góor gi ma surang Cheikh Ibra Fall moo doon sëriñam waaye Cheikh Ibra da koy xool ba mu yàgg mu ne ko yow ni nga yeewoo ak ni nga yiwee ak relation yi nga am ak melo yi nga am doomi sëñ Bamba dana la soxla demal nga jébbalu ci Cheikh Moustapha waaw cay sëriñ si ku ci am taalibe milliardaire wala millionnaire ne ko demal jébbalu ci diw mas ngeen ko dégg moom kay ñaan goo man di nga ko ñaan taalibe bañ a génn kër ne ko demal nga jébbalu ci Cheikh Moustapha ndax dina la soxla waaye bi histoire prouvé ne Cheikh Ibra gis-gisam kenn yoru ko masorang li mu liggéey ci yoonu sëñ Tuubaa moom ci jumaa ji ak procès yi ak yooyu loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko Cheikh Ibra dem na ba mu yàgg ci gis-gisam bu sori mu jël ñaari doom inscrire leen école dugal leen école nit ñi ne moom da du def yëfi nit ni muy wax ci sëñ Tuubaa ak li tubaab sëñ Tuubaa wax ci tubaab mu dugal ay doomam école sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Aliou Fall Mbawar ñu ne ko Fall lu tax nga def li mu ne àdduna yàlla jox na ko nasaraan yi lu fi waaye am da nga wax ak ñoom te doomi sëñ Bamba day soxla wax ak ñoom moo tax ma teel a dugal sama doom ngir bu wax jotee mu wax ak ñoom daana wax waa këram ne leen fu ngeen dajeeg waa kër sëñ Touba lu nar a taq ci seen kaw na ngeen fexe ba mu taq leen yéen ngeen yóbbu tuuma ji ñoom ñu am jàmm. Gouverneur Wiltor dafa woote woon Ndar Cheikh Moustapha Mbacké ñëw bi Cheikh Moustapha ñëwee Baye Ibrahima Mbodj moo ma ko nettali nee na gouverneur bi ànd ak soxnaam di nuyu personnalité religieuse yi ku mu nuyu jabaram jox la loxo nga nuyu ko Cheikh Modou Moustapha Fall nee na fi mu taxaw moo ngi gis ne Cheikh Moustapha lenn rek mooy yitteem buggut a ñàkk kerse kii te du jox loxo jigéen mukk nee na mu daal di koy xam nee na bi gouverneur Wiltor ñëwee rek nuyu nuyu sëñ Moustapha Mbacké rek Cheikh Moustapha Fall dox seen diggante daal di nuyu soxna si daal di ko jàllale ne ko kii du nuyu jigéen kii du nuyu jigéen jum moomul ndaw si na xaw a vexé wu ci protocole bi ndax ni mu ko defee da ko teggil kii bi ne ko demal nuyu ñële ndaw si nag daal di poser question après ne lan moo tax ñee di ay sëriñ ni moom mu bañ ko nuyu kii
Cheikh Moustapha ne nee leen ko man mbalit laa comme corbeille laa ci moom bu ñu àndee lu nar a taq ci moom man ci man lañ koy sànni loolu tax may ànd ak moom wax leen ko loolu rek te ndaw sa dafa réew ba tëdd suuf ne genre nit bu mel ni mu ngi am ba tey waaw ah maanaam Cheikh Ibra daana wax ne doomi Sëriñ Touba yi maa ngi ñaan fu doomi Sëriñ Touba nar a demee yàlla na sama doom dem ñu jote ko dundam loolu daana ko wax kon moom relation am ni mu bëggee woon doomi Sëriñ Touba yi moo tax sax naa sa gaawan nee na bu yomal xiyaamee ñun doomi Sëriñ Touba yi balaa ñuy fay kenn fay Cheikh Ibra ndax ni mu def Sëriñ Touba waaw nee na loolu lañ koy jëkk a fay waaw waaw xaside yi nag damay faral di wax ne ku la ëpp dégg ëpp la tolluwaay du sa morom Cheikh Ibra da daan jënd xasida jënd mbóot mi Sëriñ Touba da daan woy ak xasida fekk mu ngi dajale alal ju tolloog aaya boobu bu sëñ bi bindee xasida gi ba noppi rek mu ne demal joxal leen ma ko nangam buñ demee ne ko nangama ci ne sëñ bi ne mooy max naa aaya bi Cheikh Ibra ne jënd naa ko bu yàgg gaa yi di jàng nag defe ne mooy seen morom la te ba mu jëndee lii ngay jàng kenn xamul kañ la waaw xam nga jënd daa bokkul ak ñaan ndekete xasida dañ koy jënd Cheikh Ibra ci lañ gisee ne jënd xasida am na waaw sëñ Mor Mbay Cissé mu baax mi daa xëy benn bés yónnee sëñ Fallou juróomi junni ne ko juróomi sari yi ci sindi di laa bëgg nga jaay ma ko sëñ Fallou ne ko muus nga lool wax nga dëgg de ardo moom bu fi jógee taawam sañ naa jàpp jur gi maye te kenn du ko ne lu tax ngay maye bu doon nee bàyyam ne ko may sëñ Bamba jaay naa ko juróomi sari yooyu sari mooy lor juróom yooyu mooy juróomi sari yi nekk ci diggante falax ak naas moom la sëñ Tuubaa ne wakun mu'izan lana min sharri zi hasadin ma sharri fammin wa sharri aynin yàlla wa sharri sihr wa sharri xalq insihimo ma jinnihimo wa zaati summi yàlla sëñ Fallou ne ko musal naa la ci te koo ci musal mu mucc juróomi lor yooyu te kat juróomi lor yooyu ci lañ saafara woon yonent bi ci falax ak naas kon moom xasida digganteem ak xasida ni mel loolu moom waxtaan wu gudd la moom xam nga jigéen ci yoonu murit mën nañ ko andi ci am mbind wax ko waaye dafa am dund goo xam ne ñi nekkoon ak sëriñ bi ak ñi sëriñ bi yar ak ñi sëriñ bi meññ seeni wayjur ak seeni soxna ak ñañu defar ak ñañu yar nañu meloon fekk nañu fi melokaan yooyu nag moo mar di fàttali jigéen ñi jigéen lépp ci jigéen la tàmbalee lépp ci jigéen lay dellu xam nga damay faral di wax ne buñ ñuy wax ay émancipation égalité xaw ma nu ñu koy waxeeti bu mujj bi parité loolu ay termes la yoo xam ne ñun bañ ko dépassé dafa yàgg te ñu ngi ñuy gëmloo ne accès guñ ci loolu moo ñaaw moo tax àdduna xamoon ngeen ne sëñ Tuubaa mas na ne dunyaa li man xalaba sëñ Tuubaa nee na àdduna ku noot yaa moom yàlla defu fi dëgg fexeel ba buñ la noot buñ la nootee yaa xam ci xel ak ci xalaat ak yépp moo tax ñi xam loolu te gëmuñu yàlla ñoom dañuy fexe ba noot rek dunyaa li man xalaba àdduna du dëgg moo tax suñu borom bàyyee ku noot rek yaa gañe léegi nag dafa am ñoo xam ne dañu xam ne jigéen ak gone société boo bëgg a déstabiliser wala nga bëgg duñu àgg fa ñu jëm xeexal gone yeeg jigéen ñi rek bul xeex góor ñi fexeel ba duñu xam fu ñu jëm duñu xam fu ñu bàyyi ko duñu xamante fu ñu jëm rek boo ko defee nag am na kuñ daan wax soxna Amar ci naaru Kajoor yi la sëñ Tuubaa da ko daal yéem te jigéen la ci pas-pasam ak yitteem sëriñ bi àgg na cax ci ne bu doon góor moo Cheikh Ibra Fall ñoo yem ma xam te jigéen la lu tax melokaan wu sell wu kéemaane am na soxna soo xam ne sëriñ bi da ko bëggoon a bëgg koo xam ne kat te kat taalibeeb sëriñ Tuubaa la
waaye bu masaan ñëw fële lay toog sëñ Tuubaa di waxtaan ak moom di ko wax loo xam ne du ko wax góor ñi te ba xamoon ngeen ne ki sëñ Tuubaa ëpp li mu waxtaanal jigéen la soxna Fatija taawam li sëñ Tuubaa waxtaan ak moom ñii nga dégg ñoo sëñ bi nee na sëñ diw yëpp ñooñu benn lañ ci am wala ñaar moom sëñ bi daana ko woo suba ba ngoon di waxtaan ak moom kon buñ la waxatee ku ëpp lu sëñ Tuubaa waxtaan ak moom neel jigéen la am na soxna soo xam ne moom itamit sëñ Tuubaa da ko mas a woo di waxtaan ak moom yéene ko mu xam mbiram dëgg dëgg moom sëñ bi ba sëñ bi wax ko loo xam ne bi mu yuuxoo kër gi yëpp a daje ndax pour wan la fi sëñ Tuubaa teg jigéen nga ko xam nga lu ko sëñ bi wax sëñ bi ne ko sëñ bi da koy wax di ci nattee ba mu yàgg sëñ bi muñ ne ko xanaa xamoon nii ñuy def xarum tabaski bëggoon nañ ma ko def soxna si dafa yuuxu ba kër gi yëpp daje sëñ bi xam ne ndekete moom moo ko yeggale foofu waaye moom àggu fa ngir wan la sëñ Tuubaa fi mu tegoon jigéen ñi ak cër bi mu leen joxoon gisuloo Mawaahibu moo tax nee naa la ñun bu ñu jàng xasida yi durs gi baax na kuréel bi baax na waaye nag nañu fexe génne essence bi ci biir xoola bayitu akrim bi xaali akrim bi aali xaami iyaali raaxi rijaali isni nisaai société yëpp li koy defar sëñ Tuubaa wax na ko ci bayit woowu te yonent bi la doon tagg akrim bi aalin mu ne teralal ma ko kawe kii xam nga lu mu ci juddu yàlla fu mu yëkkati nit rek boo bëggee noppalu ànd ci xam nga aw tagg la waaye aw dégg ngi ci biir ñu ne ko aalin boobu ko kan la mu ne waaye nag ki kawe laa leen bëgg a wax mooy kan de kii kawewul rek ci yàlla da ko bëgg a kawel mu Rasulullaah mu ne xaami iyaali xaami iyaali mooy protecteur u famille ndeke famille dañ koy protéger famille dañ koy protéger mu ne xaami iyaali famille lu ko composé góor ak jigéen mu ne raa i rijaali isni nisaa yi góor dañ koy sàmm jigéen dañ koy wottu mu ne yonent bi dafay protéger famille sàmm góor wattu jigéen mu wóor la ne loolu mooy société jigéen da nga koy wattu da nga koy wattu góor nag da nga koy bàyyi mu jiitu nga topp ci sàmm ndax góor kenn du ko tëj kenn du ko wattu donc ndax li mu war a yor ëllëg a tax da nga koy bàyyi mu dox ba noppi di ko jubbante dëgg la wala dëgg jigéen nag da ngay fexe ba du soxla dara ba rëcc xëñ tuwaa ne akrim bi ali xaami iyaali raay rijaali xisni nisaay léegi nag ñun ñu def contraire bi protection yi waroon suñu jigéen yëpp ñu dindi ko sànni góor nga ne bàyyil mu dem rek góor la lu mu am baax na famille doo ci xam dara da ngay jur di yefal wàcc noonu rek doo xam fu ñu yend doo xam fu ñu fanaan doo xam lu ñuy def doo xam seen dara kon gis nga ko loolu dafa doy loolu te mu conférence la benn baytu mooy boobu te Mawaahibu kat mën naa ko toppee noonu ba mu jeex bayit bu ci Sëriñ Tuubaa wax phénomène société la bu ñu war a jàngee li mu wax te yonent bi lay tagg sallallahu alayhi wa sallam kon nag jigéen moom nañu xam ne lépp ci moom la tàmbalee lépp ci moom lay dellu sëñ Cheikh Fall Baye góor ne woon na ma man ku ma yendul ci benn jotaay rek balaa jant bi soo ma xam ne sa ndey doon séyee ma ne ko ah waaye loolu defe na baatin la mu ne ma du baatin nit ki ni muy def ak ay nawleem noonu la ndeyam doon def ak baayam donte du ko doon nëbb mu daal di jeex kon ndeysaan boo ko waxee jigéen ji day daal di xam ne ndekete moom nu mu bëgg a doomam mel rek na def noonu mu jeex looloo gën a gaaw. sëñ bi dafa wax léegi nii ay réservoir lañu ak déservoir wax boobu kuy jàng war nga koy yóbbaale li ñu yàqal mooy dañ dul diglu suñuy parolier gis nga en Europe wala yeneen dëkk yi parolier dañ leen di vénérer di sàmm seen i kaddu Cheikh Ibra parolier la dafa génne ay wax yoo xam ni buñ ko doon jàng mu lijjanti sunu àdduna ak sunu àllaaxira
parce que ñun suñu conception li ñu dégg yàlla foofu la wañ nga bañ a ca mban jaxaat nga. yàlla du nit yàlla du matériel yàlla du lu nu mën a gis kenn xamul fu mu nekk impénétrable mal def teg jox la ci tegtal yoo xam ne rek benn saar rek lañ ni sufiyanke yi dañ ni moo jàngale yegg ci yàlla boo xamee loolu di nga gis di nga ni mosoo dégg ci xam-xamu humanité ku yegg fi Cheikh Ibra yegg mësta am kenn mosu koo dégg. L'interprétation de la sourate Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr ghayrun min alfi shahr mais xoolal Sénégal ba léegi ni ñu koy interpréter guddik laylatul qadr mais Sénégal tey da ngay nekk Sénégal on est aujourd'hui le quoi tey lan la le 2 am na dëkk yoo xam ne yegg seeguñu le 2 am na ñoo xam ñi ngi la 3 am na ñoo xam li ngi la 4 te ñu ne benn laylatul qadr kon am na beneen définition bu ñu nëbb te mooy yegg ci yàlla lay dicté yàlla ne mu ne nga góorgóorlu sa dund te yeggoo ci yàlla nga dund junni at te defoo loolu moo gën a bon sax daanaka lan la nag ixlaas moo définir sunu borom te Ibra Fall ko Cheikh Ibra ko dégg muy loo xam ni kenn xamul fu mu tàmbalee kenn xamul fu mu yem ñépp nekk ci biiram te xajul ci kenn. loo xam ni kenn xamul fu mu tàmbalee kenn xamul fu mu yem lépp nekk ci biiram te xajul ci kenn. dans le soufisme dañuy am définition du ciel ak suuf ak terre ak asamaan am na ñuy jël ci déggin ci fa Cheikh Ibra ne rek fañ ko yaakaar bokk fan wala fa ñuy xalaat ñun àdduna loo fi mën a gis ay vibration rek la ñun suñu déggin yéen ñi jàng xam ngeen ni li ñuy recevoir ñun ci gamma la yam theta beta alpha suñu déggin soriwul suñu gis-gis li ñuy interpréter di ko gis soriwul li ñuy yëg soriwul ay fréquences yu yàlla limité la fii ñu toog nii fréquence rajo yaa ngi daw est-ce que mën ngeen ko capter fréquences yi dox ci téléphone yi mi ngi daw vous ne les percevez pas ak yeneen fréquences yoo xam ni multitude satellite yaa ngi koy yóbbu mais yàlla ci xam-xamam kalbu yi mënoon tudd sax muy xaj yi ñooñu gën a sori fréquence su gis loolu ko ne xam na ko lan moo tax parce que suñu conception être moo tax suñu cerveau ni ko yàlla concevoir am na loo xam ni bu ñu ko bëggee it mënuñu ko am lenn rek moo ko mën a ubbi lenn moo ko mën a ubbi ñu tarbiya la teg la ci yoon par le zikr ak nga sori yu bari lu tax nga sori yu bari conception du nee na l'alpha et l'oméga de l'individu lenn la muy boppam le cerveau a mind le américain wax is a terrible thing to waste boo ko sànnee rek sànni nga lépp mais ci gàttal rek culture yi ñuy dund dafa tax ba dafa ñoo tardeel yàlla du la bëggal lu baax ni la royal keneen li nekk sa dëkk la bëgg nga exploiter ko l'islam ak culture c'est différent benn thin line benn ligne bu sew la boo xam ne dafa jaar sur toutes les cultures moo tax le respect des autres waroo nekk déservoir koo xam ne yow dañu lay sotti rek nga jël sa lu bon nit ñi di ko utiliser mel ni amoo lu baax yàlla li nga nekk yaakaar naa Sénégal tey bu fekkoon ni ci Esquimaux yi amoon na benn prophète tu vas voir des Esquimaux dans la rue fii léegi tout de suite dañuy jàpp ni culture boobu la ñuy jaxase ak li yàlla moom muy diine yàlla dafa bëgg ñu nàmpatalu ci ki mu ñu yónnee muy Serigne Touba Khadim Moustapha te ki ko jàngale nag dëgg haqiqatan mooy Cheikh Ibra Fall suñuy cerveau bu ñu xoolee évolution ci lu jëm ci dégg gis ak yooyu mais weesuwul 3e niveau cerveau occipital lobe lañ koy wax xaw ma ci ginnaaw lu ñu koy waxee ci français weesu ko nga xam ne lu ñuy xool fa lañ koy télécharger mënoo koo weesu mooy 3e dimension du cerveau suñuy sensation yëpp fa la yem 4e dimension fa la xam-xam di tàmbalee soo gisee les animaux prédateurs yi yu mel noonu yëpp ci 1er niveau bi lañ yegg ak 2e wala 3e niveau bi kenn du ko weesu nit rek moo yegg moo weesu foofu mooy fu muy demee ba xam di xàmmee di gis lan moo tax nag la ca kaw nga xam ni moom la ñu fonk ci doomu aadama muy le centre du cerveau et surtout suñu frontal lobe ça se dit comment encore le lobe frontal
nga xam ni moom la ñuy teg ci suuf lañ ni moo gën a jege yàlla parce que fa la discernement ak xam-xàmmee bàyyi lu bon nekk ci lu baax foofu la ko yàlla def moom la ñuy teg ci suuf léegi nag influence yi ñëw di yàq sunu doxin di yàq sunu dem parce que bul fàttali jumtuwaay bi yëpp moo yegg sunu borom te ko amul ndimbal mënoo ko am influence bi fan lay jógee muy ci sunu perception yi ñuy def est-ce que mës ngeen a xam ni pour tontu ki leen wax Cheikh Fall ci wàllu koor ci ñàkk xam est-ce que mës ngaa xam ni cerveau ni mu amee ci bopp ni la amee ci biir tapel Google léegi le cerveau dans le ventre the brain in the gutter yi ñëpp xam ngi dégg ngeen ko ni cerveau di diglee lu baax kenn xamul fu mu jógee muy xam-xam muy yiw ñu koy wàcc ci frontal lobe nga koy discerner di topp lu baax ni la safaan di jógee ci suuf si sa biir di yéeg ci kaw xam-xam bi jóge ci kaw mais jigéen bu ñu anesthésié mën nañu ko opérer parce que information jógetul ci cerveau bi jaar ci colonne vertébrale wàcc ci suuf kon am na information buy jóge ci kaw au le contraire de la amee am na beneen information buy jóge ci suuf di yéeg ci kaw te loolu ay ñam moo koy dundal daanaka kooku moo ñuy taayelloo am na ñu ne mooy bureau iblis ci kaw suuf moo tax yonente bi ni weeru koor dañuy tënk bureau iblis boobu pas iblis waaye ku ñu ko tënkal ba pare nag koo xamul amatoo beneen influence gis nga julli woor yooyu yëpp ay jumtuwaay la pour nga libérer sa bopp mais ku ñu libérer ba pare nag est-ce que vous avez compris loolu mooy bàyyi fallis mooy ku ñu libérer boo ko fekkee muy da ngay xam ne kii malaaka la malaaka dara tënk ko dem na ba sax amatul yaram ci prison la bokk moo tax cette libération là acquise par le cerveau ci doxin woo xam ne bàyyi nga 5 sens yépp ñu demal seen bopp tënkatuñ la ci bët tënkatuñ la ci dégg tënkatuñ la ci influence biy jóge ci suuf tënkatuñ la ci beneen influence buy ñëw loolay tax nga dund yàlla ju set wécc mooy xam-xam boo xam ne ci kaw lay balle te loolu ngëneel yàlla victoire boobu nag mooy inna anzalnaahu fii laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr xayrun min alfi shahr nee na jee góorgóorlu ci sa bopp nga am loolu bala ngay faatu moo gën nga dund junniy weer amoo ko te loolu ci réew mi maam Cheikh Ibrahima Fall lañ gis ko am wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi liggéey fi naan ambassade Canada xam lool Moustapha Guirassy tey ci waxtu bii fi mu nekk nii soo demee résidence officielle ambassade Canada présidence bi lañ jógee ku ñu wax son excellence ou honorable Marie-Christine Saint-Pierre mooy ministre des relations internationales et de la francophonie du Québec moo fi ne bi muy ñëw laata mu ñëw dafa envoyé liste invitation turi Moustapha Guirassy bi si la bokk mu invité ko tey 18h pour mu dem réception foogoon naa duma ko fekk xam nga moom kan ku ñu naan Djibril Diakhaté responsable xaw ma lan doctoral man maa defar invitation yi maa ko envoyé barki démb ok kon suñu nee féete day ragal day xaj wërsëg moom xam nañ tey fi mu far parce que keneen tey ku ministre québécois invité woon parce que moom canadien la businessman la tamit kon day dem waaye war nañ tey fan la bëgg ak lan la bëgg tey kon xam nañ tey weranteewu ma tey kii bëgg na Cheikh Ibra bëgg na sëñ Bamba loolu ma seddal leen ko man Issa di nga xam ne sëñ Touba faral na la yow kenn du la fa ëppale demuloo fa waaye kenn du la fa ëppale man Issa maa la ko giñal sànq yaa ngi wax benn seede Cheikh Ibra man boo xam ne dund naa ko dem naa ba place ba fi ñu naan Daaru Bayde sëñ Amdi moo fa ne Daaru Bayde boobu ku ñuy wax Ibrahima Pierre Cardou Fall ñu tuddee ko Cheikh Ibra gouverneur bu nekkoon Thiès moo jël doom tuddee ko Cheikh Ibra loolu mu wax noonu parce que góor gi sant Seck moom ma ko nettali leneen li may waxaat tamit si yéen mooy sama xel dal na parce que ku nekk ñu ñëpp ay héritier lañu man kenn mënu ma dindi Cheikh Ibra dama dond Cheikh Ibra ñu ñëpp ñu dond Cheikh Ibra waaye nag xam nga dond yomb na lool waaye na nga ko sàmm nooy sàmmee ndono pour man li ngeen def ni tey si sàmm ndono la bokk ñun li ñu poussé ñu jël suñu doom dem dugal ko Hizbut Tarqiyyah am nañ yóbbu suñu doom mën nañ ko yóbbu Maris de wala Jeanne d'Arc waaw Hizbut Tarqiyyah lañ ko yóbbu wala keneen def na ko fi am na ñoo ñu ko fi def waaye lépp pour ñu def ko pour sàmm ndono la pour murit jiitu seen xol waaye tey bi ma ñëwee fii tey ma sama xel dal na barke borom Touba xam nga lu tax parce que Xelkom école la ñu bëri tey suñ solee bàyyi laxaat dañoo xamee woon ñoo jógee woon école nga sëñ Saliou formé woon ñu ñëw dugg seen koñ yi gars yi sol bàyyi laxaat ñu faa leen maa ngi ci tub de ñun ñëpp ñu dem jéem a nuru murit comme ñoom kon yéen tey yi nga xamante ne àlluwa tubaab ngeen am ba
pare nekk murid di préserver héritage bi di ko dund fii si temple du savoir bi nga xamante ne fi mu nekk nii foog naa waxuma sax si top 10 bi nga xam ne top 3 IAM moo jël paie si enseignement supérieur Sénégal. xamal ma ne ma fu ñu diingate Cheikh Ibra bu ko fekke ndax soxna May sama waajur nettali na ma ci moom loo xam ne dafa ñëwoon ci Serigne Touba di ko laaj kanay Cheikh Ibra nee na Serigne bi xamal ko ne ko Cheikh Ibra day daa bàyyi boppam daa bàyyi yàlla mi ko bind bàyyi boppam jàpp ma waaye dinaa ko defal loo xam ne mënulu ko boppam boole koog ñoo xam ne ñoo gën ci moom ay bokkam ba wommat ko teg ko ci loxol yàlla mi ko moom loolu la Sëñ Tuubaa wax daal ne bis sawara dafa ñëw di jooy moom Sëñ Tuubaa moo wax loolu soxna May ne ko sawara daa ñëw fii ci man di jooy ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne lam la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain danaa feesal ci nit ak jinne sawara bañ leen di bës ndax nii boo ko defee li yàlla wax dina am sawaraa ko laaj loolu nee na Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg mu ne ko rafaatale naa la ñiy diingat mbirum Cheikh Ibra waaye nag muy jëmm joo xam ne moom dafa li ko dal ci Sëñ Tuubaa dafa bariwut ñum dal ndax moom daa ñëw ni Sëñ Tuubaa dafa jaayanteeg sëñ bi ne ko ragaluma sawara bëgguma àjjana loolu bariwut ñu koy wax képp ku jébbuli Sëñ Tuubaa àjjanaa tax nga jébbuli ci moom ku ko yaakaar it bëgg a mel ne neen ëllëg a tax moom nag moo taxaw ne bëggut àjjana ragalu sawara loolu bariwut ñu koy wax moo tax mu mel nii mu mel waaye melokaanam wi damaa ragal ne ni fi Cheikh Ibra jaar julli ak woor moo ko gën a yomb bàgg ci yàlla loolu moom ku ne xam na ko ndax nii ko suñ borom def dafa bariwul ñu ko def dafa am ko laaj léegi mbirum Baye Fall man su may leeral mbirum Baye Fall damay joxe ci misaal ci ñoom maam Issa mee toog ca kaw Issa man xam naa ko xamee wu ma ko fii ci réew mi Milan laa ko xamee fukki at ak lu mat fukki at def nañ ko foofee ca Italie waaye melokaanam wii mu mel ci seen biir ni lay mel ci biir tubaab yo loolu bëriwut ñu Baye Fall yu mel noonu mbirum Baye Fall nag dafa jafe dafa nur lu yomb te jafe ndax buñ ne lanay Baye Fall ñu ne mooy kuy sikkar te kenn mënta dugg ci diina te sikkaroo ndax da nga tudd baatub yàlla bi seere ne Muhammad rek la yónni ci ñun loolu mooy sikkar buñ duggee ci baatub cant bi mooy li suñ borom bëgg ndax li mu wax lépp yonent bi ne ko maa la ko defal la mu ko wax mooy seere ko mbindee fi wane wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis waaw waskuro ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun bu fekkee man kenn ngeen di jaamu na ngeen may sant gi moom mënta ñàkk kon ab julli daa war di sant kon ñaari melokaan yooyu laa gis ci Baye Fall man suñ ma doon laaj Baye Fall nu muy mel mooy ku complexe nag ñaara koy waral mooy ki nga xam ne ku da ngay xeeb sa bopp bu ku jàpp ne ku jóg gën la wala nga yëkkati sa bopp ba jàpp ne ku jóg yaa ko gën ñaar yooyu nag bu dajee ci yow nga doonu Baye Fall Baye Fall nag mënta génn ci murit dégg nga buñ naan melokaanu Baye Fall mooy melokaanu murit dëgg nag mooy Baye Fall waaw loolu mooy dëgg man nag témoignage yooyu rek laa ci doon def ndaw ñii di dugg ci àddina tey jàng ci nasaraan yi ngeen fexe ba yii di xew ci yoonu murit mu fi bañ a xew yéen rek ko mën a dindi dégg nga ña nga xamante ne ñoo fi newoon di xeex sëriñ bi ñoo fi ne ba tey xeexin wa nag moo soppeeku ndax indeetunuy jaasi jàppatunuy jaam di yóbbu dañoo indil yoo xam ne moo gën a garaaw ci ñun muy lii xew internet ak média yeeg yu mel noonu média moom mooy fekk lu doonu dara mu fexe ba muy dara fekk ku doon dara mu fexe ba dootu doon dara loolu nag bu mu ñu dal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñuy waxtaane dama ko gëm sopp ko bëgg ko ba j'ai essayé d'être Baye Fall pendant 1 an je me suis évertué à être Baye Fall mais j'ai pas pu ma demee ba xam ni mënuma laa delluwaat sama murit parce que Baye Fall c'est une autre dimension de la spiritualité beneen dimension la Baye Fall donc comme mënuma àgg ma wàññeekuwaat yam fi ma mën a yem. maa ngi sant sunu borom bu baax a baax a baax a baax di ko sant bu baax ndaxte tey jii seen teewaay fii dafa nekk lu rëy ci man
lu rëy ci étudiants yi lu rëy ci famille wu yaayam yépp dama kontaan alhamdulilah rabbil alamin parce que damay ragal liggéey ci bërëb dem ba jeexal nga terminer sa journée wala terminer weer terminer ay at wala dund lépp nekk zéro fii mooy sunu àdduna kuy ñaan da ngay ñaan àdduna ak àllaaxira dama dem Inde ñëw ma ne Sénégal du dem ndaxte ñaari vitesse am ku am Serigne Touba Maam Cheikh Ibra Fall ngay politique lu di imaginer programme di xalaat ci ni ngay yaree say askan say doom bëgg bàyyi lële dama ne yëfu naafeq la du yëfu murit du yëfu Baay Faal du yëfu Tijaan mbir bi bañ ko jox sax tur moo gën modèle la boo xam ni ku bëgg a jëm kanam xam ni lii mën a transformer lii mën a indi dëgg ak performance ak émergence ku bàyyi modèle bi problème la ñun nag murit defe naa aussi dafa am yenn erreur yu ñu def mooy dañuy privatiser Serigne Touba di privatiser Maam Cheikh Ibra Fall commissaire maa ngi lay gërëm sa wax dafa xóot yaa ngi ne ni yaa ngi doog a jël kaddu en public mais maa ngi doog a dégg tamit loo xam ni daf ma neex lool nga wax ko ci Maam Cheikh Ibra Fall dina jàng nga nekk Baye Fall munoo dellu gannaaw maa ngi koy doog a dégg parce que dimension boobu defe naa mooy dimension simplement laa ilaha illallah man jànguma alxuraan wante li ma ciy dégg ñuy firi début ba fin benn baat rek la laa ilaha illallah prophète yu ñu yónni yëpp wax leen laa ilaha illallah wax ji ci boppam dama jàpp ni du wax ji mooy li muy def ci doomu aadama ak libéré ko cerveau bi ngay wax jox ko puissance am mu nekk xalifa de Dieu sur terre son lieutenant te ku nekk lieutenant wu yàlla nag war nga mën a def ay miracle ay miracle boo xam ni ñun gis nañ ko ci laa ilaha illallah boo xam ni nekk na ci dënnu Sëñ Tuubaa mu def loo xam ni miracle la Maam Cheikh Ibra Fall mu nekk miracle la question que je me pose ci cadre école ci cadre étudiant yoo xam ne dañuy jàng mooy dëgg est-ce qu'on a compris dafa mel ni ñaari vitesse la suñuy jàng xasida suñuy julli suñuy wird ñu indi mbirum Maam Cheikh Ibra Fall indi mbirum Sëñ Touba wante su dee ci rawante liggéey pour transformer adduna laa wax adduna dafa mel ni dañ koy xaw a tëj livre yi tëj téere yi te nag li ma jaaxal sax mooy photo yi ngay wax ñaar yi kii dafa sol lu ñuul kële sol lu weex dafa mel ni Maam Cheikh Ibra Fall dafa gis mbóot bi la substance li am solo ak l'essentiel xëy na su doon sunu jamono la ñun ñëpp on va s'habiller en blanc comme Sëñ Touba mais il a compris l'essentiel et l'essentiel c'est la libération de l'être humain sëñ bi dafa am jëf jël man wax jooju ni mu amee puissance ci contexte boo xam ne dañu war a libérer l'être humain contexte boo xam ne dañu war a am ay koom-koom jël dafa nekk loo xam ne lu diis lu am solo lu am puissance malheureusement concept yooyu dañ ko dugalul ci yoo xam ne dañ koy jàngale ci suñu école seen teewaay daf ma neex parce que moom laa wax Sëñ Fallu dama ko gis télé ma xataraayu ba am numéro téléphone am ma ne ko li ma dégg télé dama bëgg nga ñëw école ma xamante ak yow sunu directeur mi ngi nii professeur agrégé la en sciences de gestion bi mu njëkkee jël service fii
premier colloque scientifique bi ma ko ñaan mu def mooy ñu organiser benn colloque scientifique adduna yépp tubaab ak jullit ak ñépp ñëw taxaw gëstu ci wàllu science su management ak jàngu diine. mais li ma ci jublu ci contexte su Sénégal mooy sëñ Touba maam Cheikh Ibra Fall ñooñu seen philosophie seen gis-gisu àdduna ak àllaaxira mu nekk li ñu koy dugalee suñu jàng sans complexe dafa am place bu yaatu dañ ko war a waxtaanee dañ ko war a fulaal dañ ko war a gëstu dañ ci war a waxtaan ci suñu biir classe suñu biir école waaw maam Cheikh Ibra Fall lan la. L'accent c'est sur l'être humain l'accent mooy lépp loo xam ne xeex pauvreté je pense que modèle bi joxe nag am na lu sëñ bi wax sànq lu am solo et ni mu ko waxee compréhension bi ma ci am tey jii dafa da nga ko leeral mooy ni mosoo gis ci benn économie ci benn système ci àdduna foo xam ni liggéey di la ko jox gratuitement y a que ce modèle là je pense simplement que étudiants yi fi nekk maa ngi leen di gërëm daayira gi fi nekk maa ngi leen di gërëm mais dama leen di ñaan di leen encourager diine bi ngeen ci ut dama bëgg aussi adduna gi ñu amaale ko transformer ko à partir des outils que nous avons la foi et les instruments ak la façon la philosophie dafa am une puissance boo xam ne il faut mu dugg ci science management il faut mu dugg ci entreprise il faut mu dugg suñu diggante ak comme ni ñu koy utee il faut qu'on arrive à transformer le monde par l'audace, par de l'originalité, par le sens de l'innovation. Allah